Élite Santé, EBS et Bébé Taille vous offrent votre émission Café Week-end. amis internautes nuyu nañ leen jaar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaante ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu am mbégte kontaante bu baax a baax mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee tey nag ñëw yéen seen émission bi nga xamante ni moom mooy Café Week-end di nuyu bu baax a baax la diaspora ndaxte gis nañ seen commentaire émission bi nga xamante ni def nañ ko bii passé maa ngi remercier bu baax a baax damay dugg fi nga xamante ni moom mooy Belgique di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba chéri monsieur Fall mais di remercier aussi tamit ñoom Delia ñoom aussi tamit maa ngi leen nuyu di leen jaar bu baax a baax di nuyu également ñëpp ñi nga xamante ni waxtu wi ñu ngi ñuy bàyyi xel ndaxte Café Week-end lañu wax ba tax na xam naa ni yéen ñi jàkkaaroog man waxtu wi yéen a ngi jël seen kaasu café di ko naan ba tax na mbokk yi xarit yi tey nag comme ni ngeen ko xamee édition spéciale la ba tax na tey dañoo am benn invité de marque ndaxte nekk na jeune bi nga xamante ni ci jaar-jaaram mën nañu wax ni yombul ndaxte politique actuellement ni gis nañ ci Sénégal nekk na loo xamante ni képp ku ci dugg rek dafa nekk loo xamante ni mën nañu wax ni yomb na yombul ndaxte si sa jaar-jaar faw mu nekk loo xamante ni lu métti la pour nit ñi xëy na peut-être si say objectif pour ñu gëm la day nekk loo xamante ni début bi xëy na du nekk loo xamante ni lu yomb la ba tax na tey nag dañoo dugg si biir Kër Massar ñoo fekk fi ki nga xamante ni ñu ngi koy wax Mohamed Bilal Diatta nekk maire commune sud bu Kër Massar yaar naa tey mbokk yi tey moom la ñu fas yéene dalal tey suñu émission Café Week-end ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci tolluwaay réew mi mais également comme ni ngeen ko xamee dinañ ko laaj aussi tamit ci bi ñu ko dénkee depuis bi mu ne yoree li nga xamante ne moom mooy maire bi ci tolluwaayam ak projet yi nga xamante ne moom la fas yéene andil ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu waa Kër Massar yi ni ñuy def rek mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy El Hadj ma bàyyi ko mu nuyu ak internautes yi su ko defee ñu dugg ci waxtam El Hadj maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam Dame maa ngi lay fay bu baax di fay internautes yi nga xamante ni ñooy suivre International Média TV di IM Télé tey nag ñu am mbégte ak kontaante ñëw fii nag ci diwaanu Kër Massar Sud ñu war fi seek ak nag waxtaan Café Week-end bi tey ñu war a am monsieur le maire Mohamed Bilal Diatta bokk tamit ci maire yi nga xamante ni tey mun nañ wax ni département bi ni muy yaatu yëpp moom rek moo ci bokk ci parti bi ñu tuddee Pastef ñu koy tuddee tamit capitaine bu président Ousmane Sonko tey nag moom la ñu seet si ñu war a seek ak moom laaj ak tontu. merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek mu nekkoon El Hadj Cissé waaye damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy Véro moom xam naa fi mu ne nii monsieur le maire am na problème ndaxte xam naa ni question yi nga koy nar a préparé na ba Véro maa ngi lay nuyu. Dame ñu ngi lay fay bu baax a baax di nuyu ami téléspectateurs yu ñuy seetaan si IM Télé TV comme ni ñu koy defee saa su nekk rek nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen di wax ne yéen a ngi suivre seen émission Café Week-end comme ni ñu koy defee saa su nekk rek tous les samedis lay am à partir de 10h ñuy wax ñëpp rek ñu kal ko fa tey moom dañoo am invité de marque muy monsieur le maire de la commune de Kër Massar Sud ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax te di la xaar. question yi si kanam. merci beaucoup mbokk xarit yi gis ngeen muy Véro comme ni ma leen ko waxee nag parce que Café Week-end daan nañ leen tàmmal di leen gisal li nga xamante ne moom mooy rubrique yi nga xamante ni daan nañ ci ñëw mais bientôt incha allah dinañ ko reprendre ndaxte gis nañ commentaire yi nga xamante ne internautes yi dañ koy def di leen wax ne rek bientôt incha allah rubrique yi nga xamante ni tàmm ngeen koo gis si émission bi dinañ ko reprendre Carla maa ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax. ndax maa ngi lay fay maa ngi am mbégte bu baax a baax tout le temps comme ni ma koy waxee rek di teewee émission Café Week-end bi nga xam ni à chaque fois 10h lay am à ne surtout pas rater internet yi na ñi ngi laajte tout le temps suñu rubrique et tout mais pour l'instant daal dañuy indi quelque chose boo xamante ne dañuy innover tout le temps mais rubrique yi incha allah dina ñëwaat en tout cas ñi ngi nuyu bu baax suñu monsieur le maire Mohamed Bilal Diatta merci Dame ci kanam. merci beaucoup mbokk xarit yi mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Carla damay ñëw ci Ferry Ferry mi nga xamante ne moom internet dañ naan kii xanaa ndekkul j'espère que tey ndekki nga maa ngi lay nuyu. daal maa ngi lay fay di nuyu également sama naataango yi di nuyu monsieur le maire monsieur Mohamed Bilal Diatta maire bu Kër Massar Sud.
merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee nag dañuy dugg ci émission bi waaye balaa loolu dañuy ñëw rek bàyyi ki nga xamante ni tey moom la wax moom moo tuddee boppam le capitaine xaw ma nag le président Ousmane Sonko moo ko tuddee capitaine bu lu ci mënti am rek ci kanam tuuti mbokk yi xarit yi dina doon ay leeral yi nga xamante ne moom na si ñëw monsieur le maire ñu ngi leen nuyu ñu am mbégte bu baax a baax ci dalal bi. Au nom d'Allah, miséricordieux et très miséricordieux et de par sa bienveillance asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di fay. tey ñu am mbégte bu baax a baax mbokk yi xarit yi gis ngeen mu nekk ki nga xamante ne moom mooy le maire Bilal Diatta El Hadj gis nga le monsieur le maire mi ngi noonu dama lay bàyyi ak moom rek. waaw monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi am mbégte ak kontaante EM Télé ñëw fii nag ci sa commune di Kër Massar Sud nga xam ni Kër Massar moom benn maire rek moo fi amoon mais yàlla dogal nag ñu ériger ko en département ñu mën a am léegi Kër Massar Nord Kër Massar Sud ñu lay ndokkale nga nekk première maire bi nga xamante ni yow lañ dénk commune Kër Massar Sud loolu ñun ñu la siy ndokkale bu baax bi nga téye maire beeg léegi ci côté cadre de vie bi lan nga ci taxaweegum. bon d'abord ma nuyuwaale yéen ñi toog fii ñëpp dañu defandoo émission bi di wax ni rek ci côté cadre de vie bi li ñu ciy def dafa bëri parce que loolu daf ñu jaraloon uniquement ñu dem États-Unis pour dem jàng ji xam-xam pour naka lañ mën a maintenir cadre de vie te ñu am benn dëkk bi nga xamante ni dañ ko hérité moom bëri ay problématique pour ñu ñëw defaraat ko du question cadre de vie rek la ñu war a defar mais cadre bi dañu war a defar pare doo ko def aménagement yi doo ko respecter sa cadre de vie bi su ma nee cadre bi dama ci boole l'image parce que kenn mënul développer dëkk changer image bi ñu toogee waxtaan ak communauté scientifique bi dañuy ñu war a njëkk a def mooy d'abord ñu changer l'image de Kër Massar parce que image yu Kër Massar bokkoon na ci boo ne woon Kër Massar avant ñu la agression boo ne woon Kër Massar avant ñu la insécurité boo ne woon Kër Massar avant ñu la foofu ay bande fa dëkk ay nit ñu nekk fa dëkk alors que ñun bi ñu ñëwee loolu lañ njëkk a lijjanti mooy cadre bi avant ma dugg ci cadre de vie bi ñu ko naka lañ ko lijjantee nag lu simple la parce que comprendre nañ ni Kër Massar ci position géographique bi mu am moom mooy capitalu Dakar parce que commune bii rek moo am pour mën def 10 minutes de l'aéroport moo sotti sédiment bi dem aéroport def 10 minutes def 10 minutes du palais nga jël pont bi nga dem jël 10 minutes dem palais nga def 3 minutes de la VDN nga def 5 minutes du TER kon cette position géographique boobu moom rek la région de Dakar am position géographique bu mel noonu autre chose aussi ñu xam capital humain bi fi nekk dafa am lu ñu ci liggéey am solo parce que bu ñu fexee ba décomplexe suñu bopp ba xam ni yàlla li ñu sédd li nga xam ne Kër Massar Sud mooy jël pay ci commune yëpp ndax li tax mooy tey ki gënoon Almadies tuxu si ne Kër Massar ki gënoon Guédiawaye tuxu si ne Kër Massar ki gënoon Yoff tuxu si ne Kër Massar ki gënoon Gueule Tapée tuxu si ne Kër Massar ki dëkkoon gënoon Yoff ba Parcelles Assainies yëpp ñëw nañ Kër Massar kon ñu fi ñëw seen multiporte boobu noonu dafa am benn dimension spirituelle mais dimension intellectuelle bu mu reflété ci biir dëkk bi kon dëkk bi boo xool ku nekk nga fi léegi nag ñun bi ñu ñëwee dañoo boole xam-xam yooyu yëpp jël ko dajale ko liggéey ci loolu ba génnee tey résultat bu mel ni ñun te ci résultat bi ñu ñëwee ñun tey moo tax ñu teel a comprendre ñan lañu jiite kon loolu cadre bi la léegi nag pour wàllu cadre de vie bi nag bi ñu ñëwee avant ñu def ay reboisement wala aménagement il fallait ñu dindi fi li fi nekk muy anarchie parce que anarchie dafa bokk ci xeetu yi indi monarchie di indi insécurité di indi lépp bi ñu ñëwee tag li ñu njëkk a def mooy woote réunion communauté scientifique bi fi nekk ñu ni carrément li ñu ko dalee station bi ba passe excellence te dañ koy dindi mais li ko dalee tam foofu ba jeexaay dañ koy dindi parce que boobu mooy problème anarchie bi am mais ci dindi boobu nag dañ ci dugg ci biir débat bi léegi li tax heure moo dindee nu ñëwaat naa ci wax dara naa ci wax tey population bi xam lu tax loolu parce que man liggéey naa ba sonn te ñëpp gis nañu maa ngi def déguerpissement bu set wicc mais li ñu tuddee le maintien de l'ordre ñu war a jàppale wax dëgg fa jàppale ñu mais damay bañ a dugg ci loolu mais nañ ci dugg ci léegi nag am na cette année ci parce que le 10 bii daa def 1 an maanaam résultat yi ma def yëpp dafa 1 an de mairie de le 10 février lañ ma installé le 10 bi laa def 1 an ci 1 an boobu nag am nañ programme ñu def programme aménagement laa wax xam def nañ ci 800 millions diggante excellence bi ba ci pont bi ba commencement ci excellence ba passé bi Grand Médine ñëw ba ci pont bi ba léegi désencombrement bi mi ngi fa de. waaw non loolu dañ ci dugg ci biir émission bi c'est que mënoo wala benn question rek mu wax lépp émission da am sens
étape par étape dañ ko ñëw incha allah. waaw léegi ma bàyyi sama naataangoo yi parce que mi ngi woon ci côté cadre de vie bi. gis nañ ni da ci doon xeex bu metti mais après dina ci gën a développé. pour wane ni lan moo tax heure bu defaree ba pare ñu dindiwaat ko am na lu nekk ci ginnaaw léegi ma bàyyi leen ak yeneen laaj. merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek Véro dama lay bàyyi rek yaa ak say question nga ñëw ak si monsieur le maire. d'accord monsieur le maire ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di am mbégte kontaante di la dalal tey si sunu café weekend bi ñuy def saa su nekk. ñu gis ne da nga initier li nga xamante ne moom moo di programme boo xamante ne ci wàllu santé pour tous la ñu gis ne yaa ngi ciy def ay jéego yu am solo waaye ñu gis ne aussi ki nga xamante ne moo di état du Sénégal am na yoo xamante ne moom defoon na ko ci ay jéego te mujjul fenn yow ban objectif nga am ak lan moo tax nga andiwaat loolu. bon ñun nag wax dëgg fa yàlla li ñu indi ak li état indi dafa bokkul. parce que état couverture maladie universelle fi indi suma juumul loolu la fi def. ñun nag defuñu couverture maladie universelle li ñu def mooy santé gratuite. santé gratuite dafa nekk li nga xamante ni Senghor defu ko. Abdou Diouf defu ko. la defu ko Macky Sall mënu ko def. je pense que defu ko sax def ko mënu ko def. li tax mooy ñun biñ ne dañu de 0 âge à 100 ans képp ku feebar ak feebar bu la mën dal ñoo la jël en charge. léegi nag ni mu ko defee bu fekkoon nag dañuy def ko ci hôpital public yi kon heure bi état central fi ñuy coince kon heure bi loolu du mën a mës a sotti. mais ci li nga xam ne tey jox nañ ko mu nekk suñuy pouvoir dafa am lu ñu tuddee PPP mooy partenariat public et privé man maire am naa droit public bi ma nekk man nekk état décentralisé en tant que le magistrat ma dem seeti un privé muy un clinique ma def ak moom ay convention yi ma def ak moom ñoom nag ci laa sukkandiku bu mën a som santé gratuite loolu moo tax lépp lu nekk jàngoro ci commune bi nga xale bi doog a judd feebaree bu ñëwee dañ koy faj gratuitement jigéen bi nekk ci loru bu ñëwee dañ koy faj gratuitement jigéen bi nekk ci am war def échographie c'est gratuit accouchement gratuit bilan sanguine gratuite maanaam santé générale gratuite fii la am Kër Massar Sud te bi ñu ko defee nag xam-xam nañu ko defee nit ñi nag man j'aurais bien nag ñu ñëw jege suñu moom ñu wax leen lii xam-xam mu ndaw la mu leen ko wax ñëpp comme ñëpp ñu ko def mais fële la ñu toog di wax naan ay état lay toppandoo ñu li ñuy def état mënu ko def parce que déjà mbir mi il faut ñu comprendre que ni di gouverner ay doomu aadama du xaalis la du xaalis mënul def loolu booy gouverner doomu aadama xam-xam nga leen di gouverner te xam-xam nag c'est une gestion collective et participative da ngay fexe initié wu nii fi nekk ci borom xam-xam yëpp dëkk bi ba waxtaan ak ñoom xëy na boo leen ci boolee rek lu bëri mën na fekk boo leen ci boolewul mënul fekk loolu moo nekk ci problème inondation yi di ma def santé gratuite dama wax état du Sénégal ni leen dama dem naa ba banque mondiale porte plainte état du Sénégal sur le plan décennal les 767 milliards banque mondiale ñëw nañu sax sama maire yàggul dara seet si ma te confirmé nañ ni ma effectivement que état central li mu def mooy détournement d'objectif parce que ñoom dañoo jël xaalis bi ñoo def ci canalisation def ci ay pavage mais ñoom bu ñu mun tey su ma seet si woon ma réglé problème inondation définitivement dama jox la benn. noo koy réglé bu boobaa. merci beaucoup pic bu ndaw laa lay jox pour wax naka nañ koy réglé. Macky Sall na xam ni tant que amul confiance ci mairie. responsabiliser les maires ñu réglé problème inondation di mos a réglé au Sénégal commune bu nekk nañ ko voté budget d'inondation. waaw léegi lu état mënut a réglé est-ce que maire mën na ko réglé. mais si moo gën a gaaw xam nga tax moom état mënu ko réglé. parce que yow naka nga mën a jëlee 167 milliards. ñun ñëpp ñu toog fi xam nañu tey bu nga demoon ci inondation jeex Sénégal mais dañ ko lekk dañ ko sàcc yow ndax gis nga 1 milliard. monsieur le maire foo teg loolu. mais moom ni fi ma ko teg benn dégg nga ay plan ORSEC dégg nga ay plan d'urgence dégg nga ay plan décennal tous ces milliards yi génn foofu anam parce que kon gis nga 1 milliard bu ñu ko def kii toog fi mën na wax ne gis na ko 1 milliard yi ñu fi toog mën nga 1 milliard bu ñu def seen kon loolu la ñuy voté mairie budget budget ci jóg seen biir budget état accompagne leen suivre leen ñu mën a régler problème boobu parce que loolu bu amul problème yi da nga koy wax mais du mos a jeex parce que ñoom fi ñu toog mais Covid bee gën a garaaw 1000 milliards la ana xaalis boobu kon nañ kon pour confirmer la question bi ndax leeram dañuy sàcc dañ koy sàcc ay sàcc la sàcc yu ngand la te man mun naa la woon preuve yi tax mu nekk ay sàcc te ñun jox nañu solution bi sax li tax sàcc mën a jeex Sénégal solution bi mooy lan. solution bi ñun def nañ ko du tant pour tiitaru mais dafa jaadu parce que loolu c'est lu normal en fait man bokk naa ci maire bi liggéey ba at bi jeex
xaaruma ku dégg man dama ñëw di contrôler man maa ko bind lettre. ni ko ñëw nga contrôler si ma na sàcc naa 100 francs askan te bu dee sàcc naa 100 francs askan bi na ko ñëpp yëg te nañ ma tëj ci kaso bi wala ma démissionné si mairie bi. parce que war nañu dépasser di lekk deret askan bi parce que yow tey xaalis bi nga lekk moomoo ko. xaalis ki ñu waroon fay dialyse la xaalis ki ñu waroon opérer la. xaalis ki ñu waroon faj ak ki nekk en handicapé. mais malheureusement handicap sax lañ koy wax amul mais handicap bi gën a moom handicap bu xel loolu suñu njiit yi am. waa léegi nag ci inondation boobu noonu laay demaat rek sama deuxième question mu nekk ki nga xamante ne moom moo di Omar Gueye ñu gis ne adjoint maire Paris daf leen bindoon benn lettre boobu mu jaar ci circuit yëpp yu mu war a jaar yow nga répondre ko mu jaaral ci circuit yu mu war a jaar waaye dafa dem ba fi nga xamante ne moom moo di ci Omar Gueye foofu la arrêté lan moo waral loolu lan moo tax moom yeggaliwul lettre boobu. bon loolu moom dama ci sax joxe anecdote bu ndaw. nu mu demee. parce que loolu dafa dangereux dafa grave. ki ñu bind lettre bi adjoint maire de Paris la mu ngi tudd Arnold Gatche. tey boo demoon tey ci internet tapé ko léegi di nga ko gis. moom mooy lépp lu assainissement ak eau ak francophonie moom la ko maire de Paris dénk. mu tudd Arnold Gatche. Arnold Gatche boobu bi mu ñëwee dama bind lettre ni ma parce que dafa déglu sama discours bi ma jëlee mairie bi. man je suis pas un roi mais je suis un serviteur. biñ naan askan bi laa mais du ma seen buur. ma développé discours bi mu ko déggee mu bind ma lettre bi mu ko bindee li gën a grave ambassade de France la ko jox. parce que les Français dañoo intelligent dañoo muus tubaab. ambassade bi mu jox ambassade de France lettre bi ambassade de France dafa woo le ministre Omar Gueye. mu jox ko lettre bi. le ministre jox ko le gouverneur jox ko préfet mu jox ko sous-préfet mu jox ma lettre bi. mu bind ma bon et di forme ni ma monsieur Mohamed Bilal le maire de la commune de Keur Massar Sud li ma bëggoon mooy nga recevoir ma le 25 mars à 11h fii ci Keur Massar. comme ça ñu mën waxtaan ma tontu ko waxoon ni ko nag ci biir lettre bi mu ko effectivement non seulement dañuy waxtaan mais man comprendre naa yow li nga yor ci mes plans dénk la ko muy assainissement. eau ak francophonie mais assainissement li ma ko bind ci lettre bi. bokkoon na ci ni il faut que ñun ñu fexe créer des systèmes drainage des eaux pluviales. parce que lu mel ni tey suñu quartier yi nekk El Hadj Pathé ndox bi di fa taa te li ma gëm mooy rien ne se perd rien ne se crée mais tout se transforme. ma gëm ni eau boobu noonu au moment où qu'on parle de accès à l'eau potable. ma gëmoon ni tey cette eau pluviale là war nañ mën a servir ñun population yi. mais ci kaw ñu def benn système drainage des eaux pluviales man ko nag damay bëgg a def mooy ay forage. parce que su ma nee forage El Hadj Pathé nit ñi dañu am ndox parce que El Hadj Pathé bëri na fa amul robinet. et seen eau dugg fa. mais non seulement dina nekk gratuité si ñoom mais dañuy am accès à l'eau potable su boobaa problème inondation bi dañu ko mën a résoudre dañu ko mën a régler. mais vous pensez que ces milliards de mètres cubes d'eau yi dem nii di yàquwaat nii di yàq kër jàmm loolu pour yéen ci réew mu sérieux loolu c'est normal. c'est pas sérieux bien ci bindee ci loolu ak wàllu eau parce que moom loolu la yor. loolu ñu développé ma jël lettre bi jox ko la sous-préfet jël lettre bi jox ko préfet ñu soxla ko jox ambulance ñu yóbbu ñu ko yóbboo ci préfet jox ko gouverneur comme Omar Gueye dañ ci lettre bi ma toog ba le 25 mars gisuma Arnold Gatche excuse-moi dama xaw a gisuma Arnold Gatche bon j'ai dit tubaab bu jaral mu dem ba bind leen ambassade de France lu tax li ñëwul mais ma ne garaawul ma laaj dem ci préfet ni moom jaaxal na ko mais bon dina yëg information lu tax. j'ai dit c'est pas grave mais à ma grande surprise ma toog 3 semaines Omar Gueye bind lettre circulaire bi yëpp mu lépp dama leen ko jox ngeen def seen page yi. mu ni bépp maire bu amati partenaire ak ay tubaab il faut mu jaar ci ñoom ba pare pour ñun ñu mën ci am accès ce qui est contradictoire avec la loi parce que ñun ay maire lañ. li loi wax mooy am nañ sañ-sañ ak àq ak yelleef chaque jour dem wut ay partenaire du ñëw dimbali suñu gox dimbali suñu commune bi. même don sax bu nga ko amee état daf ko même bu la may sa ambulance wala ñu may état da ko encadré ni il faut sax conseil municipal bi def délibération de acceptation de don. mais pouvoir yooyu maire lañ ko jox mu uti ci ko. mais yow tey bu ñu ñëwee tey moom mun na ñun bala ñoo uti loolu il faut ñu jaar ci ñoom mooy xeetu blocage yi ñuy bloqué mais ñun dañ leen wax nii la ñun mun leen ñu bloqué parce que ñun liggéey ñoo xaalis ñun xam-xam la ñuy liggéeyee. te ku liggéey xam-xam mënoo ko téye ci ay affaire xaalis ak affaire de partenaire. là pour ànd ak Arnold Gatche ñëw fi def nañ suñu santé gratuite. là pour ànd ak Arnold Gatche ñëw fi double nañ suñu budget
la première année que dama gis ñu Arnaud Garcia suñu commune décoration bi ñu fi def dama place de l'Indépendance def ko. yaa ngi dégg kon ñoo ngi def ay réalisation yoo xamante ni te gisuñu ma Samba nii ma Demba. kon nañ bàyyi yu tuuti yooyu état bi na bàyyi yu tuuti yooyu parce que état décentralisé bi dañuy war xaar mu nu lay maire. état central li tax moom mënu ma ci ñoom dara bi muy jël maire dañ ni ma li ma njëkk a wax mooy wax ma koy jël en témoin parce que li ñu ma waxee nag maa ngi wax les intellectuels d'abord. dañ ni ma la commune doit être autonome mais nan la ñu mën a waxee l'autonomisation de la commune te même pétante su ma ko jëlijee 60% état central moo koy jël bàyyi ma 40% yi am na autonomisation foofu ah. maanaam li état central li jël ci ñun collectivités territoriales yi. da ko bàyyi na ko bàyyi ak ñun. tey fekk amul nañ autonomisation tey li ñu waroon njëkk a def mooy. état central dañu waroon jël ci accompagner ak ay fonds. mais ñun lu ñu am ci budget lu mu ndaw. da ko jël yëpp ren li mu gën a am mooy lan la sama xaar dafa def trésor mën naa ko def virement de crédit def ko investissement. mais dama doon xaar année bi jeex na pour ñu def ko virement de crédit pour dugal ko mais nekk na ñoom nee nañ xaalis bi ni mu mun ci toll 300 millions de laay wax ak yow ne da nga koy jël ñoom état central da koy jël. jox ñun 3%. fu mu ko teg. parce que nee na kon ko xaalis bi dafa des foofu ba année bi jeex na te utiliser wu ma ko moom da koy récupérer fay ay 13 mois mais ma rek ma ñëw fay ay 13e mois waa trésor c'est que gis nga seen mal na te c'est que j'ai pas les mêmes les mots su may wax lii damay am cri de cœur. damay am cri de cœur parce que dama xam ni réew mi li ñu ci war a lijjanti li ñu ci war a jubanti moo bari. parce que c'est li fi foo dafa bari. c'est que nag su ma waxee ñu ne Bilal moo waxati wala capitaine waxati na mais il faut que ñu xam dëgg rek mooy dëgg. te dis la vérité may wax Macky Sall dis la vérité c'est pas manque de respect. et critiquer aussi c'est pas insulter respecter leen ñu respecter leen s'il vous plaît. kon Dame ci kanam. merci beaucoup mbokk yi xarit yi ba tey rek di leen fàttali yéen a ngi seen émission Café Weekend gis ngeen tey macha allah monsieur le maire Mouhamed Bilal moom lañ fi dalal tey di maire commune Kër Massar Sud Fary. monsieur le maire maa ngi nuyu encore une nouvelle fois. maa ngi lay fay. tey man su ma la doon laaj pendant ce 1 an de service bi nga def ci commune Kër Massar Sud boo doon def bilan bon bilan nga fi. non man moom du ma xaar année bi jeex ma def bilan man ñi ma xam ne chaque weer bilan laay def. bilan bi mooy bi njëkk mooy ñu fan lañu fekk Kër Massar yéen fii ngeen dëkk wala dëkku leen fi ñi fi dëkk xam nañu Kër Massar ñi bi nga koy téye nii amatuñu moom sax yaakaar ci Kër Massar mooy tellement ci désordre tellement ci image bu yàqu tellement ci manque d'infrastructure tellement ci lu bëri mais ñun bi ñu ñëwee ñun tey li ñu teg nii ci population bi pour ñu romb ñu ni kat ñoo ngi doog am maire man deuxièmement ngeen may ma foofu une minute damay laaj sax gu sama biir xel bëgg ma population bëggal man lan laa def population ba ñu bëggee ma nii des fois damay toog du ma nelaw. est-ce que du yaa leen ko defee ci côté social mais du pas côté social mais dama am benn communion bu grave benn relation bu sincère maag sama population ni ma bëggee man dama ni population wàcc nañoo ak man fi mu nekk maa war a liggéey population ba dee population Kër Massar wàcc nañu ak man mais ni ma bëggee man damay tëdd du ma nelaw mais may wax ni ci question bi nga ma laaj nii pour ñu dugg si. def bilan passé wul bi Kër Massar di nekk benn commune avant ñu koy xaaj li ñu doon am ci budget man bi ma ñëwee dama ko doublé te dañ ma xaaj bi mu nekkee benn commune laa wax ñu li ñu dugal benn commune bi nekk benn commune avant la départementalisation li ñu doon am man bi ma ñëwee dugg naa lu ëpp loolu man dañ ma xaaj muy benn. deuxièmement ci wàllu anarchie jéego yi ñu ci teg su fekkoon de ñi ma fi jiit tegoon na jéego yooyu noonu bos mu ñëw du ma regret pour anarchie leen laay dem régler ci. troisièmement lii moom du sax Kër Massar mais Sénégal benn moo ngi fi doog am te lii tubaab na à jamais les premières mooy santé gratuite bi ñu fi teg kon bilan moom bëgguma sax di ko lim parce que li tax bëgguma di lim bilan parce que dama gëm sama biir conscience ba sama biir conscience aussi au lieu de conscience mais sama biir conscience dama ci gëm ni population bi mënu ma leen fay dama ci gëm ni ñii lu ma leen defal xeeb naa ko parce que ay góor laay jiite ay nit ñu baax laay jiite ay nit ñu màgg laay nit ñu tedd laay jiite intellectuel ñoo fi nekk ay savant ñoo fi nekk ay charge ñoo nekk Kër Massar Kër Massar il faut ñu comprendre ni décligu Sénégal ci lépp fii la mën a jóge du ci wàllu santé du ci wàllu éducation lépp looy xaaj Sénégal pour développer ko boo ñëwee Kër Massar fii élite intellectuelle bi fi nekk ñu jox la si ba nga doyal dama doon maire commencement bi man dama loo maire ñu man la parce que je vois chaque 8 heures 7 heures du matin sax laay wax gis élite intellectuelle bi commencé génn ndeysaan di dem di joxe seen savoir seen connaissance yeneen communes yi su ngoonee ñu wàccaat ma ne xool ñi ndeysaan pourtant initié wu ñu leen
mais bu leen initié na woon bu leen fekkee boole woon nañ ci biir affaire bi sotti mais ñu bi ñu ko tenté ba dem boole ci gars yi ñoo gis nañ benn résultat bu doy waar ñu koy sante suñu borom. tey jii sama beneen question mooy waat si sa biir wax gis nañ ni dérencombrement bi def nga ko une première fois ñu la si félicité ñëpp ne alhamdulilah deuxième fois bi nga ñëw tamit maintenant marchand yi commencé waat nañu occupé altéré yow gendarme yi gis nañu àndoon seeg yow léegi lan sa biir wax da nga ne da nga amul kii maintien force de l'ordre lu xew lan moo xew foofu. merci beaucoup. d'abord ma lay wax ni lu simple laa la si wax ci loolu bi njëkk mooy bi ñuy def déguerpissement bi dafa amoon cause bu tax ngi def ko mooy lan population Massarois bi mën a accès bu fluide pour mën a dugg si biir dëkk bi bu liggéey wàcc mën a ñëw seen kër tranquillement et puis fi ñu gën a lor muy tudd ay nomades yi gis nañ ñoom même gént mënuñu ko def mënutuñu def dëj mënutuñu def dara parce que gars yi te jàq nañ seen mudu kër yëpp ñun cause boobu moo tax ñu jël ko mais defuñu ko parce que dama am problème avec les ambulants moo tax analyse mu ndaw mais sans ambulance bi ñu fi amee problème Moussa Mbengue le maire sortant bu ñu tëj leen si kaso bi 25 booy lañ man miy toog nii tey télévision laa koy waxee man maa ngi génnee si kaso bi boobu xalaatuma nekk maire transfert kese laa wax nekk ci kaw bi léegi man ñu yëg ko ma dem jël Assane Dioma Ndiaye fay ko 300 000 francs ñu ko dimbali ma nga génne doomu jàmbur si kaso bi xam nga tax moo defoon ko parce que dama ni bépp doomu Kër Massar bu dëkk Kër Massar bi yow Kër Massar te am problème ak problème boo mënti am ci àdduna man Mouhamed Bilal maa ngi partagé wu problème boobu ka daan génn ci problème boobu ci initiative boobu laa dem defi ko musuma am ak tamit ambulant problème leen laa am problème ñu problème anarchique parce que képp kuy def anarchie def naa la noonu dafa fekk ne ambulant ñooy def anarchie bi parce que li tax ñu def anarchie bi mooy ñoom jàpp nañ ni booy jaay tant que nekku ci kaw territoire bi rek jaayoo ñoom jàpp nañ wërsëg bi ci kaw tali bi la nekk ñoom nekkul sax fi nga war a toog jaay mu am manque d'organisation am benn indiscipline notoire am benn manque de respect pour les autorités doo comprendre bi ma njëkkee bind lettre bind naa lettre 3 fois te lay wax dëgg bu ñëpp dégg di ko dégg ma bind lettre 3 fois jox ko autorité yi fi nekk mooy le sous-préfet amul benn réaction. ban sous-préfet bu jaxaay bi. maay wax ak yow mais ma daaneel di yëpp lépp laa dëgg laa lay wax amul ma benn résultat amul benn réaction pour ma dindi anarchie bi mujj gi Pa Faye la àndal Ababacar Faye dem ba ci procureur Seydi ma ko nuyu de passage ma toog expliqué ko ni ko man en tant que maire dama bind un arrêté dindi anarchie bi mais ñoo koy jox liggéeyantewuñu ma ok ni ma loolu amuñu ci yoon bindaat ko nga indil ma ko nga dem jox na seen ampliation yi ma dem bind ko jox ko sous préfet par jox ampliation yi préfet ba pare jël beneen copie dama jox procureur juróom la ma jox gendarmerie nu ñëw ngi def déguerpissement bi ñu demee ki may àndoon Ndiguel dama ni ko demal nga ni ma gendarmerie parce que boobu amuñu relation ma gendarmerie dama nga waxal ma leen ñun 2 personnes lañu soxla kon ko ñoom ñoo leen maintien de l'ordre ñu tegoon ñu 2 personnes rek ci pavage fii booy jaayee ku lal ñu ne laal loolu simple na su ma xas def déguerpissement ba mu set tegale ma fa ñaar gendarmerie ku lal ñu ne fii bu fi lal dindi ko laal mais mënuma sax am loolu ñoom lañ koy laaj ñoom loolu lañ koy laaj parce que man awma fii ku ma fi nekk di ko couvrir wala di ko neexal loolu lañ ñu koy laaj parce que gis nga dëkk bu nga ko bëggee defar il faut que ñëpp dugg seen loxo parce que li am Kër Massar nii mu Ansu ma koy nuyu de pas Ansu kan mais commandant bi fi nekk fan yi am na maturité bu rëy woo ma téléphone pour que ñu joxante loxo pour liggéey Kër Massar bi ma demee waxtaan nañ ci li ñu waxtaan mën naa ko wax fii parce que julit la te du ma ko fenal mu ni moom bëgg nañu am jàmm ñu liggéey mais leen rek la mënul d'accord moom mënu yor institution bu mel ni gendarmerie nekk fi commandant ba pare may wax gendarmerie naka sul noonu ma ne ko nag attends man musuma wax gendarmerie naka sul noonu mais démarche bi ngeen def Kër Massar laa d'accordul te bés bu ngeen changé démarche bi Kër Massar ñu nekk ay nit ñu nekk ay xarit ñu joxante loxo ci loolu mais boobu léegi gisaataguma benn réaction bu ci amagum dinaa bindaat na officiellement parce que wax naa yoon ba dama ko war a reboiser mais man ku ma xam ne sama xol bi li ci nekk mooy li population bëgg mooy mu foofu mu set wicc Kër Massar am beneen xar kanam bu bokkul bii mu am loolu dama ci catégorique préfet laa xam ni mooy préfet le préfet du département laa xam ni moom amul ma am na ko ci moom tamit wax dëgg fa yàlla bu sañoon tey Kër Massar set wicc mel ni mu war a mel mais moom préfet aussi ñi nga xam ne jiitalu tam gendarmerie bu leen police moo fi nekk kon problème anarchie moom war nañu ginnaaw parce que boobaa préfet moo ko institution mu dem def li ñuy def man même mooy institution mu dem def li muy def mais gendarmerie corps à part la bokkul ak police mais tey ñun li moo tax ma doon kaas ni ñun zone urbaine lañu nekk nañu jox police fii parce que police bu fi nekkoon tey mën naa la jox yeneen kàddu parce que mën na dem benn station boo xam ne ni ay clando dañu fa yëpp
ay saret di fa jaay ay orange ay ambulance di fa lal te les maintien de l'ordre di romb loolu guddeeg bëccëg di mel ni loolu amu fa man bu ñu fa taxawee damaa ñii lan lañ fa taxawee aussi li gën a grave sax li gën a grave mooy AGEROUTE ñooñu moom dañ la war a porter plainte parce que plainte bi la war a porter mooy benn dañoo sàcc alalu askan a sàcc alalu askan paasewul nga ñëw nga def pont commencement nga ñu 3 milliards lu jékki-jékki nga ni 8 milliards jour inauguration la ñu dégg ci gémmañ kilifa gën a inauguré mu ni ñu ngi ko estimé à 12 milliards plus de 12 milliards la wax pas 12 milliards mais plus de 12 milliards la wax mu nekk lu grave te bi ñu koy commencé dama tax man leen pont bi ni mu jëmee nii musiba lay indi ci dëkk bi pont bi na nga ko jëlee ci forêt bi mu ñëw nii ñu lañ lañ wax damaa xamadi Bilal dafa yabaate lu ñu wax ni technicien ñoo ko toog naa man ak préfet télévision laay wax ak sous préfet fii maire nord bi fii ma wax kàddu bi ma wax nii techniciens yi jug songu ma ne ñu ay techniciens de haut niveau lañ parce que lii ak lii man leen li ngeen fi def amul technicien amul dara baaxu ci kaw fii nga ko def nii mu nga fa toog teg caan di ataaya ba suba kenn du fa oto du fa jaar pont bi ñi leen ko soxlaa woon mais gis na Sénégal nit ñi ñoo sérieux woon nga ma yàlla baal maanaam autorités yi fi nekk war ñu taxaw mooy du ma tudd ay président du ma tudd kenn parce que bu ma tooñ mais en tout cas daal gars yi war nañu jàppale population yi parce que population yi sonn nañ trop quoi très sérieux parce que yii nii day métti xol après yëpp ci kaw maire lay këpp AGEROUTE bi mu ñëwee lan la wax ci kanam préfet sous préfet tam moom ma toog mu ni moom ñoom waa AGEROUTE dañuy jàppale maire yi AGEROUTE da nga laaj leen télévision lay wax amul 1 franc 15 moo gën a ndaw ci xaalis bu mos a jàppale commune Kër Massar bi man dem naa bëgg seen directeur général Ndiaye la sant an Abousi ak Pape Faye mu dig moo fa génnee dama doon fecc ma ne kon problème comme ça résoudre na mun ma sax agent sécurité mu ma leen fay mais naa leen jël comme ay bonne de route chaque fin du mois ñu fay leen waa AGEROUTE de li ma wax nii dama bëgg mu nekk parce que télévision laa koy waxee yaa ngi dégg ma ne d' accord man gis sama élément yi ñoom avant ñu pré pont maa fa nekk sama élément maa ngi fay élément yi bi pont pare maa ko ni teg sama élément ba bi ñu demee maa ko ni def sama élément nag ñoom ci ginnaaw jaar nañ doon ba dem jël gendarmerie ba dem jox leen xaalis teg leen fa nii leen dañ ko teg chaque jour na nga teg 10 éléments pendant 3 mois et pourtant ñun ñëpp gis nañ ni gars yi dafa boobu seen benn liggéey man dafa amoon as ni maa ko def bi ma xamee loolu nag ab sabotage moo ngi ci a retiré sama agent yi ak tamit ñaar tax na tam ma retiré ko parce que Moussa boo ko liggéey politiciens yi fi nekk dañ lay sonal parce que am na politiciens yi taxawoon nii bis bu ñu bàyyi bi la réussir anarchie bi muy dindi fii moom jaratu muy campagne dem nañ ba fa jox ay ambulance xaalis wax leen ni leen garde corps yi mu indi dina fi jëlee xeexalee na garde corps même bu fi kenn dee suñu teew ko délégation spéciale j'ai jugé nécessaire que nag jarul may bàyyi fi nit ñu rey ay nit wala nit sama nit di rey si ñoom kenn wala ñoom ñu rey si sama nit ñi kenn j'ai dit que amul problème ni nga ko dindi léegi nag man damay lancer un appel di ko lancer kilifa dëkk bi di ko wax en commençant par le préfet dem ci le sous-préfet dem ci le commandant wala ma dem sax ci état bi ñu ne bu ne mën nañ am police suñu problème mën na jeex Kër Massar te lii maa ko promettre bépp doomu Massar bis bu ngeen gisee police nekk fi dëkk bi anarchie jeex na fi bu fekkee mun am commandant bi fi nekk mi commandant gendarmerie bi ñu koy invité waat mu ñëwaat dans les meilleurs sentiments mooy wax le préfet le sous-préfet ñi fi nekk ñun ñëpp nañ leen jug ñu xeex ak cette anarchie bi parce que anarchie baaxu ci réew mun ma comprendre doomu Kër Massar génn génn këram 8 heures ci suba dem liggéey et pourtant pour mu dugaat biir këram il faut minuit fekk ko ci ndax diggante forêt beeg fii amutage fa ne te boo soobee ba na nga wàcc oto bi ndax suuf da ngay dox rek ñu ko fi sa téléphone daw wala agressé la loolu daf may mettre sama biir xol te loolu bëgg naa wax dëgg fa yàlla ñu ut ko solution ñu solutionné ko ni ngi solutionné loolu te yàlla rek tax. merci beaucoup Carla ma bàyyi la nga ñëw rek waaw. d'accord monsieur le maire am na loo xam ne sax duma ne xamuñu ko ñun ñëpp xam nañ ko gis nañ ni Sénégal boo nekkee au pouvoir wala ñi ànd ak ñoom lu leen neex la ñuy def te dara du leen ci fekk ñi nga xam ne nag ñoo nekkee côté opposition dañ leen di sonal di leen teg ay blocage di teg lu nekk léegi yéen nan ngeen di dundee loolu. non mais xam nga loo gis da nga koy jël avec beaucoup de philosophie man sama leader mooy kii mooy le président Ousmane Sonko daf nu yar ci xalaat mooy bu leen mës a jàpp ni bu dul nit wala bu dul état du ngeen réussir bu amoon xalaat boobu kon tey comme ça day bloqué wu et pourtant ñoo ngi teg jéego yoo xamante ni tey kenn sañul jox benn maire le meilleur maire du Sénégal te ma ne fi nañ wax ñun li ñu def kan moo ko def Sénégal je dis wax ma la au delà des maires même les présidents yi nekk Sénégal mosuñu ko def ndax dégg nga ma kon tey moo tax am na affaire yoo xamante ni ñun soxla ñu titre bi
mais li ñu soxla mooy acte bi ñuy teg pour mën a développer suñu dëkk ñun duñu nit ñu xam ne dañuy dépendre état central wala dañuy dépendre ci benn nit pour mën a réussir dañuy réussite bi dafa nekk ci xelu population yi parce que nit ku ne yaa xam commune ba nga dëkk naka nga ko mën a développer naka nga ko mën a liggéey parce que loolu moo tax ñu dénk la ko mais blocage yi ñuy def dafa fekk ni li ma ci métti ren kese la soxna si question pertinente li ma ci métti ren kese la bu ñu ko defoon 100 modeste personne bii amoo ci problème mais bu ñu koy def ci commune bi yëpp pour bloquer ma jàpp ni commune bu ñu bloqué commune man bloqué nañ ma loolu métti du xool la may def parce que commune bi ñi ànd ak ñoom sax dëkk nañ fi commune bi tey ji ñi bokk parti bu ne ñoo fi dëkk ñëpp laa jiite man maire bi ma nekk tey laa pour en nekk bu fekkee élément Pastef lañ 7 personnes ñoo fa nekk di liggéey 72 yëpp APR lañ nekk musuma ñëw te dañ leen affecté parce que man jëluma leen mooy bi ñu defee démolition communale bi dañ ma ni ñii dañoo amoon CDI affecté nañ la ko bi ma ñëw ñu ma affecté woon ñëpp te bokkuñu parti ñëpp dama leen fa bàyyi dàquma ci kenn ñàkk mairie moo tax ma jël gum 7 personnes te ñoolu ma jël yàlla xam na ni amul boo la ñu doo xamee ndax kii fii la bokk kii fi man dañu ne xool nan moo mën ne nekk intérêt commune pour commune avancé centre gratuit bi ma def mën naa ne waa Pastef kaa leen faju si wala waa Yewwi Askan Wi kaa leen ngeen faju si wala waa PUR kaa leen ngeen faju si mais dama ne waa Kër Massar dañu faju si gratuitement nga bokk foofu APR ak nga bokk Pastef nga bokk PUR ñëpp la ñu au même pied d'égalité loolu lañ war a yoree réew mais réew doo ko yor ci ki ànd ak man nañ ko bloqué et pourtant li gën a grave ñaata lañ ma woolu ñaata lañ ma proposé man pour ma dem transhumé si ñoom ñaata xaalis dama loolu ku nga ko proposé woon te amoo ngor nga dem wuyu ji leen mais dama leen yéen wala demee ne leen Macky Sall ku njëkk yëw borom ndékki da ngay tëddaat mais borom ndékki bu dajee ko woor dému tey te ñu dañoo woor ànd ñoom moom tey ànd ñu moom suba ànd ñoom ginnaaw suba mu leer. maa ngi la bëggoon laaj tamit da ngay gis ñu bëri di wax ni que boo nekkee maire da nga war a defar tali te ñëpp xam nañ ni loolu bokkul ci compétence maire mais tey jii nii yaakaar nga ni bu fekkee budget am àttan na ko est-ce que mën na ko def loolu. bon moom la ñuy wax ni les 9 compétences transférées bi ma njëkkee dem réunion gars ni les 9 compétences transférées dama leen njëkk a laaj benn question dama leen ni c'est quoi les incompétences parce que bu fekkee defar tali du compétence maire xanaa budget bi àttan na ko mais bu ko budget àttan da koy defar tey jii ñun li ñu comprendre man ndax dinaa toog di xaar sama waa dëkk ndax dañuy xaar état central ba li nga xam te ni moom xamul sax fu mu tëdd ndax politique Ousmane Sonko ba jëkk ba bàyyi ñu loru si tali yi du ma ko def man maay wàcc ci kaw tali yi defar sama tali yi bopp avec mes moyens nag avec mes propres moyens parce que les moyens mooy aw ma njëgul latérite aw ma njëg goudron excuse-moi aw ma njëg goudron ndax dafa cher mais am naa njëgu latérite dama koy jënd latérite remplacer ko ci aw ma njëgu goudron mais damay dem jënd ciment remplacer ko ci moo tax tey sama tali dëkk yëpp xaaruma ci kenn yéen a may chaque jour tracteurs yi man moom gars yi sax jàppa ñu ma mais ouvrier nag ma jàppee parce que man loolu laa gëm parce que dama gëm ni population bi may liggéeyal lu mu leen liggéeyal fayu ma leen parce que man ngor gi nekk ci population Kër Massar bii sincérité bi nekk ci population Kër Massar bii man seen jaam rek laa mun doon mu ma doon leneen ci ñoom parce que bëgg bi ma bëgg dafa tax ma lu ma leen defal xam ma koy xeeb lu ma defal population dama ko xeeb moo tax instant tali yëpp yàlla dimbali na ma defaraat naa ko parce que loolu dama def sant yàlla mais su ma doon tey di xaar état central bi ñëw kon heure bi sa oto doo ak si sama kër tey wax yalee rey xalaatuñu loolu du ma ko laal. merci beaucoup. merci beaucoup mbokk yi xarit yi di leen fàttali rek yéen a ngi seen émission Café Weekend macha allah gis ngeen question yi nga xamante ni posé nañ ko le maire Mouhamed Bila Diatta ni ñuy def rek mooy dañuy dem xooli benn page de pub dellusiwaat fii suñu plateau Café Weekend. Bébé Taille, c'est du nouveau céréales infantiles, aliments lactés pour enfants, céréales 100% locales. Oui, riche en vitamines et en sels minéraux. Bébé Taille aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébé Taille. Bébé Taille, am na ci pharmacie et supermarché. C'est Bébé Day Taille. Am lex yu baax, c'est Bébé Day Taille. Gën a rafet, c'est Bébé Day Taille. Mu doon nag ay céréales locales yu baax. Céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché et pharmacie ku ci bëgg distribuer Bébé Taille. Suñu place mi ngi nekk Kër Massar ci wetu station Shell bi woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94 Bébé Taille sa bébé day taille ba noppi di garder le sourire. Optez pour la proximité. Bienvenue au groupe Élite Santé. Le groupe Élite Santé forme des infirmiers d'État, des sages-femmes d'État, des assistants infirmiers d'État. Mais aussi le groupe Élite Santé forme des infirmiers bloc opératoire, techniciens de laboratoire, aides-soignants, assistants dentaires. Le groupe Élite forme aussi des délégués médicaux, vendeuses en pharmacie, secrétaires médicales.
L'institut est doté de salles de travaux pratiques modernes. Des stages sont effectués dans les grands hôpitaux de Dakar avec une expérience de 10 ans. Ne laissez pas vos enfants sans formation. Accompagnez-les avec le groupe Élite. Retour sur le plateau mbokk yi xarit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali rek yéen a ngi seen émission Café Weekend gis ngeen tey macha allah gis ngeen monsieur le maire question yi nga xamante ni jot nañ ko fi posé ak bilan bi nga xamante ni jot na ko wax ci li nga xamante ni jot na ko def fii ci commune Kër Massar Sud mu nekk loo xamante ni lu am solo El Hadj xam naa ne dañuy dugg ci actualité politique ndaxte xam naa ni buñ ne le capitaine de Ousmane Sonko buñ ko waxee yaanaa xel yëpp day dem ci ki nga xamante ne moom mooy Bilal Diatta xam naa nag ci kanam tuuti dina dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy actualité politique. waaw merci Dame balaa ñuy dem ci actualité bi rek monsieur le maire dañ lay laaj ci côté éducation wàllu jàngale ak jàng bi dañuy gis ni maire yëpp ku nekk ngi fësal li nga ci def yow Kër Massar Sud gisaguñu dara ndax am na ay bourses yoo xamante ne joxe nga ko. bon au-delà de bourses yi sax bala ma ñëw ci bourses yi damay njëkk a ñëw ci école primaire yi nga xamante ne sama compétence la maa ngi wax sur le contrôle de tous les directeurs de l'école yi nekk ci Kër Massar Sud ñoom ñëpp woo naa leen ba ñëw te bu ñu leen woowee ba ñëw au lieu man maire man leen dama leen jox temps dama leen demande yéen seen expression de besoin lan la ñoom indi seen expression de besoin man ma defal leen loolu ñu bëgg ñoom pour wàccoo ak ñoom parce que nit noonu nga war a liggéey ak moom parce que comme yi nee da nga ma jingoor ak teranga il faut may liggéey ak ñoom noonu dama leen laaj yéen lan ngeen bëgg ñu li lañ bëgg ma defal loolu ñun li ñu bëgg école primaire yëpp amul kenn koo xam ne jot subvention ren kon mooy boobu njëkk bi ñu paree ci loolu may nañ 2300 bourses may nañ ko ren bourse d'études may nañ 2300 bourses bi ñu paree ci loolu aussi am nañ ay bourses Canada ak Bâche Canada am nañ ay bourses Maroc dañuy may bourse Maroc dañuy may bourse Canada te en même temps aussi Baltimore ma dem gis le plus jeune maire des États-Unis d'Amérique mooy le maire de Baltimore am nañ ñun ak ñoom tam coopération yu ñu am parce que dafa am 33 pays africains yoo xamante ni dañu am jumelage ak ñoom ak États-Unis d'Amérique te Kër Massar Sud incha allah rabi ci la bokk ñu war a am nit ñoo xam ne dañu fi jógee tam foofu dinañ jàng ji ak def basket ak def leen ak leen foofu incha allah programme léegi du yàgg sax dinañ ko étaler gars yi jot ci incha allah rabi. mais yeneen écoles yu bees établissement yu jógee ci yeneen localité ñëw Kër Massar est-ce que yow yaa ngi ciy def am na ay écoles yu bees yu fi ñëw soxla bourse. non te li ñuy wax à chaque fois li leen mairie sédd dafa tuuti. non ñun bourse yi école yi li ñu am ci bourse ren je pense que mosuñu ko am Kër Massar ba muy ko mu léegi je pense que mosuñu ko am je pense que ni bourse yi dem nañ ba mois de janvier muy bakk dem janvier bi xam nga kuy maye septembre bourse école tëji ba janvier kon may nga bourse en fait parce que dañuy dem ba ni demande bi ne ko nit ñi ñëw jël si dem nañ sax cérémonie de lancement bu rëy excellent da nga ko defee woo def base woo élèves yi jox leen seen remise de bourse mais ya élèves ñëwu sax yi des dama lancé appel bi pour ñu ñëw jël si ko ba tey parce que bu wàllu ñun dañuy fexe jàppale suñu doomu réew pour ñu jàng parce que dama gëm ni man ëllëg président de la République du Sénégal à Ousmane Sonko bii di ñëw comme ça la war a jóge 2035 incha allah man laa gëm. waaw léegi problème mu effectif yi gis nga nuñ koy coowee ci école Sénégal yi te école élémentaire yi fi nekk gëj nañ tabax école en tant que maire yow ban proposition ak ban solution nga ci am. non man moom ñi ma xam ñëpp wax naa leen ko ma ne naa la le 10 bii di ñëw laay am 1 an de mairie maa ngi doog a nekk maire mais dama ne année bii ma dugg nii dama nga xool suñu budget sama budget tam approuvé nañ ko ba pare déjà département bi mu nekk fi njëkk approuvé sama budget te état bi sax jox na ma fond de concours jox na fond de dotation xam naa daf may neexal pour ma ñëw ci ñoom mais liggéeyantuma leen mais pour waxal ni la école yi ren ji man mooy sama année bi nga xam ne mooy sama année bi nga xam ne laa def ay infrastructure rëy année bii laa commencé def parce que première année bi moom année d'apprentissage la woon année pour sauver commune bi la woon mais infrastructure yi ma bëgg a def ci commune bi yëpp année bi laa koy commencé loolu ñëpp xam nañ ko ci man loolu amul ku nekk tey ci mairie Kër Massar te yóbboo loolu ren moom année tabax la année liggéey la incha allah rabbi sa diggante ak chef de quartier yi non dinaa ñëw ci loolu mais dama bëggoon rek avant ma ñëw ci chef de quartier yi waxal ni la tamit am na lu may bëgg a wax ak école nekk Kër Massar surtout nag école privée yi parce que sama compétence tam ci la bokk école yi fi nekk yëpp tamit te amuñu këyit ñoom tamit il faut ñu jàkkaarloo ak ñoom parce que mënuloo ñu jot du ma nangu sama doomu dëkk di jàng war def examen nga koy transfert mu ne benn école yi fa def examen te yow nga koy fay xaalis bu bëri loolu arnaque laa ko tuddee il faut que loolu ñu réglementé ko parce que mënuñu bàyyi rek école yi fi nekk fii ci dëkk bi di jàngal xale yi di fay ko parents fay ko bu cher te boo leen compte amul benn këyit bu examen nga dañuy sous-traité affaire yi loolu moo tax ma métti moo tax ma leen di wax nañ ñëw jege si ñu waxtaan ak ñun bala moom dal seen kaw parce que man su ma jógee jug naa
mais est-ce que loolu sa compétence la quoi. mais parce si que bu dee koo xamante ni école privée la non non éducation moom mooy sa compétence mais nag ki nga xamante ni dafa ubbi école privée ak circuit bi fi muy jaar yëpp pour mu mën a am autorisation wala récépissé monsieur le maire est-ce que loolu du dëgër fit. non même expliqué la man du ma waxantu ci nafsu li may wax ni maa ngi ko je parle de sous le contrôle de toutes les intellectuels yu nekk Sénégal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci code des collectivités territoriales loi dafa ma may encadré ñu mu ni suñu compétence territoriale nit ci wax école bi fa nekk am sax lu fay def ay men ay yamba ay drogue wala am naa dem tëj école boobu dañ bu rëy am naa dem tëj école boobu école bi fi nekk directeur bi tijji école dafa lay jox lettre d'intention mais ma ñu suyee rek xam nga yooyu yëpp lettre d'intention boobu tàggu la pour yëgal la léegi nag yow boo bëggee di mais ma ñëw oui xam nga ñun jotaguñ benn lettre d'intention parce que école la fii la leen fekk lii ma wax nii lu ñu liggéeyal ak comité scientifique ba teg ko te incha allah dañ ciy jublu léegi je pense que ni li ñu lay wax nii xam nañ ko bu baax a baax te ñoo xam nañ ni loolu pouvoir boobu yoon may nañu ko parce que man rek ma am droit def police dëkk bi bu fàtte loolu mukk moo tax ñun duñu nangu suñu doomu dëkk parce que ñett la ñu dénk muy compétence territoriale bi muy territoriale bi muy patrimoine bi muy doomu aadama yi duñu nangu suñu doomu dëkk di nekk sama biir dëkk di jàng nit di ko arnaqué di ko fay xaalis te kii koy fay amul kayit kooku bu ko état central defal moom ma def ko parce que sama compétence ci la bokk kooku moom bu ci sori sa diggante ak chef de quartier yi waaw non chef de quartier yi moom lu simple la oui bokk na ci li nga xamante ni toog na ci 26 ans ci Kër Massar ndax 1996 lañu nekk commune 2022 lañ fayeku te maa leen fay salaire mosu ñu am indemnité chef de quartier mosu ta fay Kër Massar maay maire bi njëkk a fay délégué de quartier Kër Massar mais li tax loolu fasul non parce que ñun def ñu loo xam dañ koy def di wax wala di ko fësal mais ñoom ñu ngi ko defal xam nañ ko ñun ñu ko def xam nañ ko parce que loolu mooy li ma kii dem laaj ci bilan yi la bokk ci bilan yi la bokk 26 ans chef de quartier toog nañ Kër Massar mosu ñu am indemnité man maay maire bu njëkk a fay délégué de quartier Kër Massar te bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp laa fay seen salaire waaw ñu bàyyi rek lil mu ñëw parce que am na ci ligne waaw salaamaaleykum comme niñ ko gisee gars yi maa leen di jaare ñëpp isho bool islam ten si sa vidéo gàtt yow comme d'habitude xam nga yàgg nañ fi toogal di teewal artistes yi ci domaine bu nekk donc tey ça fait l'occasion aussi ma jàkkaarloog monsieur Bilal Diatta nekk maire commune du Sud donc bu Kër Massar tey ñëpp xam nañ ni Kër Massar nekk na dëkk boo xamante ne actuellement ñëpp dañ koy bàyyi xel ci Sénégal partout dans le monde aussi parce que nekk na dëkk boo xamante ni tey dafa dajale mbooloo bu ne xam nga te comme ni mu ko waxee sànq mooy mbooloo bi nga xamante ni ñii dañoo jóge Géejawaay ñii jóge Pikine ñii jóge Caaroy waree ba soo fu nekk la nit jóge ñëw dëkk ci gox bi mais dañoo am problème boo xamante ne à chaque fois artiste Kër Massar yëpp dañ ko yàgg xeex am na ñoo xamante ne xeex nañ ko ba nañu bàyyee musique am ñoo xamante ne tey ba tey ñoo ngi ci pàcc yi am ñoo xamante ne tey dañoo ber seeni association bopp pour mën a doxal seeni affaire mais tamit mu nekk loo xamante ni c'est à profiter tey ku mel ni moom nii parce que tey gis nañ ci moom benn dynamisme boo xamante ni ak benn style boo xamante ni dañ koy gis ci ay artistes tey moom boo xoolee ni mu solo nii sax da ngay gis ci moom loolu noonu quoi artiste waaw da ngay gis ci moom da ngay gis ci moom style américain quoi te vraiment comme niñ koy waxee chaque fois ñun ci art la ñuy dund comprendre ci art la ñuy dund mais dama ko bëggoon laaj tuuti benn question boo xamante ni tey lan la pare pour def ci culture ci waaw fii ci Kër Massar Sud. bon d'abord ma nuyu ko ma fay ko di la jaajëfal tamit ci nuyu bi ma nuyu. itam ñoo ngi lay nuyu tamit buñ la fay ba pare. bon en tout cas excuse me li ñu lay wax mbale ma de dama xaw soj nag li ñu lay wax lu simple la ci sunu bu dee sunu style ci sol ñu seen normal parce que ay jeunes lañ tey duñu wax dañu am benn conflit générationnel mais dañ lay wax ni la carrément ñun ak yéen amuñu différence et puis dañuy bëgg dem nit ñi mën ñu ñeme mën ñu xoole seen bopp pour ñu xoole gis seen bopp suñu pour mën ñu wax seen soxla dafay demee wala nekkoo benn gaynde wala ku ñuy daw non non danga war a ubbeeku mën a fexe am culture jeunesse bi boobu buñ la bëggee jege la buñ la bëggee wax si lan bi lay wax li lay wax te je pense que ñun ñëpp ñoo jaar ci li ñu nekk muy hip hop muy musique muy dancehall muy mbalax anyway mais li ci mën di am rek mooy doomu Sénégal moo koy def mais doomu Koon bee koy def léegi nag man dafa am lu ma leen bëgg a wax lu simple li ma leen bëgg a wax lu simple leen la bale ma de li ma bëgg a wax lu simple lenn kese la mooy maa ngi doog a def 1 an le 10 bii laa koy def mat ñëwagul sax le 10 février jotagul 1 an bi manqué na tuuti mais mën naa considérer 1 an anyway li may bëgg a wax lu simple la mooy man xam naa ne tax ngeen ma confiance man dam jël naa leen confiance te du ma ngaaka man duma meer ngaaka de dama lay sax man laa ñëw teg fii loo xam ne maire musu ko teg benn espace d'expression culturelle loolu lañ bëgg xam nga espace d'expression culturelle boobu lan lay jariñ dama bëgg nga noter bu baax lu mu lay wax dama la espace
d'expression culturelle xam lan la jariñ booy nekk tey ci Paris foot yi live bi jàpp ni ñoom live bi rëcc na leen jàpp ni seen avenir yàqu na budul naar bi du ñu am dara man ñun da nga leen ñuy récupérer dégg leen ci centre d'expression culturelle boobu ci informatiser leen ba booy yi mën manipuler mu nekk ay informaticien ëllëg. très bonne idée. yeneen booy yi nekk ci art musique bi ñu def ne studio boo xam dañu fay dugg ak seen i carte dañuy duggee carte bu jeexee ñu génn carte yaa xam 5000 10 000 anyway ngay bës sa carte dugg ak moom dem dafa def sa répétition ki ñu war a jàngal guitare dañ lay jàngal guitare ki ñu war a jàng clavier dañ lay jàng clavier ki war a jàng batterie dañ lay jàng batterie parce que loolu la ñuy jariñ c'est parce que dama gëm ni man li tax may def loolu nag te gars yi nag mën nañ sàcc projet mais nañ ko jël nag moomuñu ko mais li tax may def loolu lenn kese la mooy il faut que ñu comprendre benn affaire ki nga jeunesse bii nii soo leen équipé wul ñu occupation dañu mujj continuer sa kaw lu wér moo tax ñun ñu réfléchir si ni il faut ñu teg benn cadre d'expression culturelle te cadre d'expression culturelle dafa yaatu même ki nga xam ne affaire religieux moo la neex ci war a nekk affaire isme am nga fooy répété di nga fooy répété di yuuxu sa voix jëm ci kaw ki nga xam te ne hip hop moo ko ne am nga fooy répété ki nga xam mbalax kii bëgg a jàng guitare kii bëgg a jàng clavier kii bëgg a def informaticien kii bëgg a làkk anglais xam ne ghetto bi la nekk laaf rëcc ko mu jàng amul diplôme donc lay formé ba ngay làkk anglais wel you know kon ci loolu la ñuy wax ak yow nii incha allah yi jeunesse bi xaar leen ma yéen c'est li nga doon ñaan am ngeen ko fii maire Ngaaka nekk fi maire nante moo fi ne waaw vraiment réponse bi xam nga neex na ma te loolu lañ doon xaar aussi te yaakaar naa ne kull koo xam te ne hip hop nga yëngu vraiment yaakaar nga ni waxal naa la sa mbébét et que en même temps dafa am lu mu souligner léegi parce que dama gis benn jour mu romb ma moom ma romb nu yor benn mbuus maa ngi toog ak Baye Pël mais yaa ngi ma romb ni ci kaw tali bi mu ne ma ne kii du Bilal Diatta mu ne ma si moom la de ma ne ko non lii mosuma ko gis ci monsieur le maire nga nekk jeune modeste guddi jot ngay dox ni ci mbedd yi nit ñi di la gis loolu c'est à saluer vraiment acte ba nga demee wax naa ko sa ginnaaw ne la lii man mosuma ko gis ci maire bu loolu neexoon nga jël sa oto dem mais loolu benn passage rek bu may saluer la mais en même temps da nga souligner benn affaire bu am solo parce que bu ñu xoolee Kër Massar dafa bëri violence bëri ay boo yoo xam te ni xam nga dañu amoon rêve seen rêve dafa yàqu parce que tey mënoo nekk jeune artiste nga nekk sa koñ pour nga am problème pour nga am moyen pour dugg studio c'est tout un problème pour nga am moyen pour def benn clip c'est tout un problème te vraiment tamit dafa neex tamit nga nekk ci gox tu vois ngay représenter Kër Massar ñu ne tey Kër Massar am na benn artiste bu fa nekk tey bu ñu tuddee Deep Grand Yoff bu ñu tuddee Ngaaka Blindé Guédiawaye ñu ne tey am na benn rapport aussi boo xamante ne tey monsieur le maire soutenir na ko jàppale na ko ba nga xamante ne tey fépp fu ñuy dégg artiste mag dafay nekk est-ce que tey artiste bu demee ba pare ci domaine boobu noonu parce que tamit day laaj mu nekk segg boo xamante ne day jafe lool te vraiment day laaj ñu def ay compétition au niveau de Kër Massar yoo xamante ne mairie bi moo koy teg ñu jël tamit ay gars yoo xamante ne c'est des gars yoo xamante ne tamit dañoo maîtriser culture bu ko defee artiste boobu nga xamante ne dafay jël trophée dina fa mën a am nga gunge boo xamante ne dina am son yu mucc ayib clip yu mucc ayib au niveau tamit médiation ñu mën ko jàppale mu am titre médiation boobu nga xamante ne tey télé bi bu tegee clip bu Dip dina fa teg clipam loolu est-ce que yaa ngi siy liggéey aussi. bon loolu liggéeyu ma si xam nga ñun man ban maire laa bëgg a doon maire bi ma bëgg a doon mooy maire boo xamante ni du ma wax loo xamante ni du ma ko def du ma wax impossible wala pour impressionner nit wala wax pour neexal lu neex nit damay bëgg lu may wax mu nekk jéego bu may teg parce que loolu dafa am solo mais nekkul lu ñu la wax rek nga ni non man kay maa ngi ci loolu non nekkuma ci loolu li ma nekk mooy incha allahu rabbi dañ teg benn espace d'expression culturelle ñun bu ñuy jàppale duñu jàppale benn artiste duñu jàppale benn nit mais communauté la ñuy jàppale te communauté Kër Massar lañ bëgg a jàppale te communauté Kër Massar incha allah dañ yëg ni ñun maire jàppale nañ leen incha allah. donc moo ngi woon donc gars yi j'espère que sama gars yi moo. merci beaucoup mbokk yi xarit yi gis ngeen mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Lil Salam ci question yi nga xamante ni dégg ngeen ko ak monsieur le maire lu laal ci wàllu culture ndaxte comme ni mu ko waxee culture dafa nekk ci pàcc bi nga xamante ni dafa am solo trop ndaxte souvent da ngay gis ni ñu bëri yi nga xamante ni dañ koy xaw a ñàkkal fayda mais culture dafa bokk ci liy développer réew loolu aussi il faut nit ñi bàyyi ci xel si xam naa li ñuy def rek rapidement mooy dañuy dugg ci actualité politique. Dame waaw ñu ngi lay nuyuwaat monsieur le maire ñëpp dañ naan maire Pastef nga ba dañ ne sax ni ngay solo léegi moom fi mu toll nii. solo président Ousmane Sonko rek ngay solo lacoste ngay sol casquette ngay sol mais tamit kañ ngay séparer diggante maire Kër Massar Sud ak maire Pastef. waaw jërëjëf xam nga gars yi moom fu leen neex nañuy génn xam nga am loo xam te ni dafa ànd mooy soow ak suukar ànd na sombi ak meew ànd na dafa ànd ni
sexaw boo defee même mun nga ko naan. c'est que suñu nee ma maire Pastef idéologiquement Pastef du commune mais man dafa am fu ma bàyyi ko dafa mel ni bu nit doomu yàlla la ngay xeex naan yàlla jurul kenn et pourtant boo génnoon tey Sénégal fii dem beneen réew ñu la doomu Sénégal nga waaye kenn gisul fu Sénégal ñëwee nga roog sa waajur bu jigéen mais jóge bi nga jóge Sénégal moo tax ñun doomu Sénégal nga kon man jóge bi moo jóge Pastef moo tax ñun maire Pastef la mais man maire ko mu sar sudi la mais dañuy gis ci say kàddu à chaque fois da ngay fësal Pastef mais ma rek samay kàddu moom damay wax rek may wax ak yow de da ngay def nang moo wax ak yow de man la kapi de voilà dama ni samay kàddu li mu mus am dafa mus a leer ñett lañu teg mooy sama personnage sama personne ak sama personnalité benn bokk ak sama morom yow xam nga ni des fois moo jëf-jëfinu bandi loolu personne bi la sama personnage nag commune bi lay reflété mais sama personnalité Pastef la reflété parce que tey mun il faut ngeen nangalu benn affaire ndax bu doon président Ousmane Sonko na tey naa nekk maire nit koo gis am nga foo jugee fi nga jugee nag buñ la ko bañ loo quoi buñ la ko bañ loo nga bañ fi nga jugee man Pastef laa jugee population wóolu ma ci Pastef fi ma nekk ci biir Pastef boobu population bi nañ ma fal pour ma nekk maire. mais nag boo taxawee nag nekk maire. may ma rek dootoo yor casquette Pastef nag monsieur le maire. waaw sëñ bi da nga may rek yi ngeen wax nii yéen a ko wax waaye population maa leen déglu. ak ma am nopp waaw may ma rek. waay man maay maire bi gën a jaxasoo population. booy chaque dimanche maay arbitre seen match yi maay football ak ñoom maay defandoo ñoom ñëpp yi ngeen wax nii waxu journaliste mais di wax population ma ñëw rek may ma su ma doon def ay maire Pastef la ne man la wax ni def naa santé gratuite ki fay ñëw di faju xamuñu sax fuñ toppaloo ñu appartenance fu mu mënti bokk Kër Massar la bokk da nga koy faj ak yi ma tey di ko liggéey yëpp Kër Massar laa koy liggéeyal waaye nag ci politique man de Pastef laa bokk Ousmane Sonko mooy sama leader moom laay représenté ba may laaj commune bi tamit aw ma ci complet dama leen di man kii ma àndal ci politique président Ousmane Sonko mii laa àndal ci politique su leen doyee fal leen ma su leen doyul bu leen ma fal mun ñun ma doy nañ la ba doy lu dara doyatul fal ma midi xal libéré nañ ma nekk maire. waaw léegi ñu ñëw sax ci Ousmane Sonko def ngeen fi meeting yàggul meeting boobu nag jur na coow parce que mun nañ wax ni sax réussir na ndax wër na àdduna bi yëpp feeñal lu bëri meeting boobu ñu gis ci sa leader mu def ci déclaration boo xamante ni discours bi dafa violent trop quoi. non xam nga mooy seen wax yi ngeen di wax violence moom Sénégal damaa yaakaar ni ñun dañu am problème bu garaaw lañu am te problème bi kenn ku ne yaa mun toog si biir nga fóot sa bopp. nga def serment sa biir xol man président Ousmane Sonko dama ko yërëm des fois parce que dafa amu ci Sénégal am ko ci Sénégalais yi mais malheureusement ñu bëri duñ ko comprendre ñëpp duñ ko delloo naka lañ mën a wax ne Ousmane Sonko dafa ñëw fii def discours violent. non kuy saaga ay magistrat ma ñëw ma ñëw ay président mais ma rek ma daaneel dama ni. nga ne violent wul. ma ñëw tey kan moo déggul nit APR toog ni président Ousmane Sonko dañ ko war a rey. infraction boobu gën a graaw ci lépp luy pénal ci Sénégal. yéen Pastef woote woo leen rupture pour indi changement ci gis-gisu politique bu bees bi. c'est que émission pour mu neex. waaw ñu bëgg poser benn question. da nga koy may même bu doon 2 secondes mu développé. mais boo ma posé lii mooy daw fii nga dawaat fële day mel ni dañuy xëccoo te defuñu lool. man meeru nante la da nga may posé nank donte la nank population yi di ko déglu mën a jariñu ci benn affaire ma ñaan la ko mooy dogg nañ fi nit mu ni président Ousmane Sonko nee na. nañ ko rey dañu war rey président Ousmane Sonko tey man su ma jël micro man dañu war rey Macky Sall doo fan tëj ci kër gi. mais ku ne dañu rey président Ousmane Sonko. ma ñëw léegi yéen lan ngeen di répondre yéen waa Pastef yéen ñi bëgg a indi xaru kanam ci politique bu bees. xam ne bi ngeen tëllee ñëpp a yaakaar ci yéen patriotes yi. li ma jaaxal leen rek la mooy lu tax bëggoo ma may. non may naa la je pense que c'est légitime loolu en fait. nga may ma le temps ma développé ci question parce que wax nga posé nga ma ko 5 fois. te maa ngi ci benn réponse tontonoo ko ma ci dara dama ni ñi taxaw na fi ni président Ousmane Sonko nañ ko rey man su ma ne woon nañu rey Macky Sall tey du ma fanaan sama biir kër su ma ne woon nañu rey Ousmane Dione du ma fanaan sama biir kër mais li tax moom mu wax ko te kenn jëlajul ki ko wax loolu nag bu dul violence dañ rey nit bu dul violence amatul. mais bu dee politique dafa nekk association. may ma ñëw monsieur le maire. bu dee politique dafa nekk association d'idées ci ay xalaat yéen waa Pastef bu ñu leen yóbboo ci discours bu violent ndax da ngeen di répondre ci discours bu violent. waaw da may ma ñëw rek man saa waay man ngay waxal de. waaye wax ak yow da ngay dal ma wax ak yow dama ni violence moom ñëpp xam nañ lan mooy type de violence tey nit ki du kese da nga ko saaga mooy violence tey président Ousmane Sonko dafa am soxna am ay doom am ñun ñi ko bëgg suñu biir xol yi et chaque jour nga dégg ni taxaw nii dafa violé chaque jour nga dégg nit caricature image am
chaque jour nga dégg nit taxé ko rébellion chaque jour nga dégg nit ki tëb ni ko yow jihadiste nga extrémiste nga mais ce type de violence non yooyu xanaa nekkul violence yow bi may posé question sax war nga am gàcc boo ñu posé question bi pour man parce que da nga war a gëm ni ki ñu def violence kenn rek la ci réew muy président Ousmane Sonko muy guddi muy bëccëg ay ñi la ñuy fay ay say télévision ñu koy saaga di ko wax waxuy déplacé di ko injure di ko insulté te ñun bu ñu daree jug man su ma bàyyee problème réglé naa problème boobu yëpp mais bu ñu daree jug mun def leen nag parce que may ma ñëw li ngay wax laay ci idée laay ñëw ak yow man heure man daree jug ni ko président man toog naa fi dégg benn vidéo am benn maire mu ngaaka xam bu solee si yëre sa day ëpp mooy maire bu dëkk Médina naan waaw monsieur le ministre waaw koñ naa Ousmane Sonko ci beneen koñ naa Ousmane Sonko ci beneen bi xoolal xeeti violence yooyu mu ne moom koñ Ousmane Sonko ci beneen bi pour ay nerf bi di ko xaañ xeer mu wax ko publiquement ñi audio yëpp mën na la ko wan vidéo mën na la ko wan kenn waxul woo kenn convoqué waa jooju kenn waxul te man bi ma nekk président kii bàyyi ma réglé problème man maa dem ba Ousmane Sonko ne ko waa ji bis bu la ko jeex ma jël bakkanam xam lu ma président Sonko wax dafa ne Bilal dalal kon kooku ci xam-xam lay demee mais demewul ci kon ni may demee man ma soo bàyyi problème bi bëri réglé naa ko mu jeex fa gars yi gënuñ ñoo dee dañuy deedeelu 1000 ñoo la gën a faatu 95 milliards de fois mais dafa am loo xamante ni ñun buñ daree jug moom ci dal bi mu dal ak yedd bi mu ne ak esprit intellectuel bi ne ci moom ñun hey yam leen dal leen mais moom bu ñu war bu ñu joxoon tey benn jour lan la ko booy wax chaque jour jox ñu ndigal te barki Rasulullah bu ñu joxoon ndigal say magistrat say juges yi nekk fi taxawaal poussière lañ leen di def mais xam nga tax du ko def xam nga du joxe ndigal xam nga tax président Sonko du joxe ndigal parce que moom xam-xam lay demee parce que moom bëgg Sénégal lay demee est-ce que mën naa la jox benn histoire anecdote boo xam te yéen kenn xam ko ci yéen te li may wax nii sax war ma ko génnee boo gisee boobu ba léegi bëgg taxee xam Macky Sall maa la joxal tey secret li mu waruma ko wax maa la koy wax boo gisee Ousmane Sonko ba tey bëgg taxee xam Macky Sall xam nga la moo tax parce que moom bëggul benn nit ñàkk bakkanam bañ nit ñàkk bakkanam moo tax lu ñu ko def lu métti métti mu ni dal leen bakk dem fii que Moussa lekk ñëpp toog ni ko jox ñu ndigal te billaahi wallaahi wa tallaahi bu joxoon keroog ci dimanche boobu ndigal kon tey ji bu ñu xëyee leneen lañuy wax mais daf ni lan la wax nit ñi même ma rek même ci maturité la wax nit ñi nii dee def leen nànk dinañ ko joxe kon kooku da nga ko war respecté nit boo nekk ci réew ki nga jànganteel ëppoo ko mbokk ëppoo ko doole ëppoo ko ay soppe ëppoo ko ay nit da ngay joxante moom cër jonte dafa am solo mais yéen des fois yéen journalistes yi gis nga réew ñëpp ci war jàpp pour réew mu développé li ci nit ñi mën a jàppee mooy ki gis dëgg te xam ne dëgg la mu xam ne wax mu ñu am courage wax dëgg boobu ki gis ki ñuy tooñ chaque jour di ko violenté di yàq jaram kon amul doom di caricature image am ah kooku chaque jour ñu di kii xool coow Adji Sarr bi mais ma explique man bu musuma bëgg a wax président Ousmane Sonko fii dem tribunal mu ni procureur mu ni ko man c'est que maag dara Adji Sarr waaye da nga maa complot fokk ni ko complot mun ko waaw mun kan moo la complot président Ousmane Sonko ni ko président daal di Macky Sall mun ko Antoine Diome mun ko jabaram mun ko Mamour Diallo mun ko ak ki nga xam te ne tey moom mooy Bassirou Gueye procureur ni ko mooy yow da nga dem Macky Sall ne mu ko bind avocat yi ne ko bind ko ma ngeen ma daane foofu de avocat yi ne ko bind ko procureur nangu bind loolu mu wax Sonko da ko wax 3 semaines après ñun ñëpp ñu jot audio Mamour Diallo ak Adji Sarr loolu rek jeexaloon na complot bi diw moomu complot nga ni kala nga ni diw moomu complot kooku la complot ñu gis ko mu nekk Adji Sarr audio ba fii te génn loolu rek bu doon réew am na justice wala am na sérieux moom problème bi jeexoon na tàkk parce que mënoo ni diw moom a def lii te diw mu nga jiiñ moo def lii la nga ko doon jiiñ mu génn kon nañ sérieux fii manque de courage rek laa gis moo des ci réew mi mais wallaahi azim bu courage amoon mu ñëpp lu ñu régler problème waaw mais monsieur le maire da ngeen miinaloon Sénégalais yi ay débat d'idées di indi ay débat di ko teg ci niñ doon yoree réew mi mais ñu jékki-jékki ñu gis leen yéen waa Pastef ngeen wàcc seen ànd commencé dugg ci ay détails loolu moom moo tax nag non dañ leen commencé ngeen commencé man maay wax ak yow dama la bëgg a laaj kan nga non waa Pastef première ci président Ousmane Sonko mooy dañ daan gis ni dafay indi lu mel ni 94 milliards yi da ci indi woon ay débats yu sérieux mais fi mu toll ni affaire Sweet Beauté dinaa wuy ji du ma wuy ji ay attaqué procureur ay attaqué kii ak kii loolu ay détails la monsieur le maire. c'est que mooy li may expliqué nii xam nga yéen des fois du ma bëgg wax mais gis nga nit courage dafa am solo te yàlla xam ne bi ngay wax nii gisuma ci yow courage parce que li tax gisuma ci yow courage bokk na ci boo fekkan ci nga am ci courage oui li nga njëkk a wax mooy kii borom idée la
te ku nangu débat d'idées. non wax naa ko parce que mais nee naa la daan na indi ay non déedéet monsieur le maire. parce que da nga defal sa bopp non déedéet nee naa leen yéen waa Pastef da ngeen a miinaloon Sénégalais yi benn yaakaar mooy ay xalaat di ñu indil ay débat yoo xamante ni bu ñu nee politique mooy association d'idées mais ñu jékki-jékki ñu commencé leen gis ci ay détails kon nangul naa xam-xam bi ak idées yi ak yenn yi nga xamante ni musul am depuis 1960 ba léegi yéen ngeen indi woon ko ci politique gu Sénégal da ngeen ko commencé changé. léegi moom mooy expliqué mooy laa la expliqué seen manque de courage bi ngeen am. parce que mooy lan mooy nit ki bu fekkee da nga nekk ci débat d'idées nit ki indi la violence physique. da ngay bàyyi violence da ngay bàyyi débat d'idées boobu répondre ci violence physique mooy teg garde-fou léegi nag garde-fou lañu teg mais ba tey dafa guñ ci violence. ma bëgg nga xam ne li tax man la nit dafa war a courage bu fekkee débat d'idées la ñu woote ñi ci réew mi kan moo dem ñu ni ko Covid 19 jot na nit ñi Sénégal dañuy feebar am ñu dee mu njëkk a taxaw bu président Ousmane Sonko génn def discours boo xam président Macky Sall amul courage def ko mu ni yéen ñu nekk diaspora bi na ngeen toog foofu ba ngeen wér ngeen doog a dugg si biir dëkk bi. mu nekkoon coolu rëy ñu nekkoon Chine mun ñoon ñëw moo njëkk a génn wax ko ñaara ba ñu ko da ngay dem palais mu ni man par conviction bëgg ma jante Macky Sall mais bu fekkee njariñu réew mi la njariñu Sénégal nangu naa dem pour njariñ intérêt Sénégalais yi mais bi mu fa demee par idée te idée nga ma laaj mun leen ñun de am nañ idée ci li ñuy wax ak yéen idée bi nag bokk na ci benn gestion bi ngeen yore xaalis bi na transparent te ñun ñii nañ koy yëg te xaalis bi bu leen ko luubal te bu leen ko dugal ci loo xam te ne marché gré à gré la tey ji fu ñu toll Sénégal ñaar Sénégal ñoo dee ndax lan problème oxygène bu ñu nooyi nekk te boobu jamono xaalis bi ñooñu war a nooyee am nañu ko dugal seen biir poos ay infirmières sax dee nañ ci ak ay yaa ngi dégg ay infirmières dee si ay ñëpp a ci dee ñu kool si boo laal am nañu ko ci dee xam nga ñu leen ñoo leen rey ce sont les criminels xam nga ñooy criminels yi mooy ñi sàcc c'est 1000 milliards ba Cour des comptes épingle leen parce que lan moo tax ñu dee manque gaz d'oxygène tey kooku noonu xam ne c'est un criminel day rey nit kooku nga xam ne tey rey na nit mais du tere mu yàq deru nit ku ne day débattre kooku ci idée kooku jig taxaw ni nag li des mooy da la bëgg a rey physiquement parce que rey ko physiquement passé wul nit taxaw ni nañ ko rey ci bokk si ñoom nañ rey Ousmane Sonko li tax ñu xam ni bu fekkoon amun na tuuti pudeur dafa waroon def ni kooku nañ ko jëlee ji def ko ci kaso bi et pourtant kii génn na ay audio jox leen bàyyi may nges MC lan la ko juge bi wax ko agent ko mën nga kii man la waaye mën na fo yéen am kon moo ko am Ami Collé way bi doon way Ami Collé Dieng lan leen ko jàppate ko ci kaso bi ay weer audio bu mu ne ci président de la République du Sénégal il faut qu'on soit sérieux et courageux ñun parce que dañu am xolu lion ñun tey ñun bu ñu juumee yàlla dañoo juum mais bu nekk dëgg naa dañoo nekk dëgg mais lii mais ma rek da nga ma laaj dama lay tontu wala ma jàll sa micro oui maa ngi lay déglu mais ma yaa ngi dégg tey mënuñu nekk dëgg ay juge ñëw ni ñoom dañuy am ak relation état bu Sénégal avant ñu def procès Ousmane Sonko juge bi ñëw affiché ci page am ni Ousmane Sonko moo violé xale bi Ousmane Sonko saay la wax ci moom saay wax bu ñaaw ah waaye kooku ñu état bi gis ci kooku bind na loolu kon kii doon nañ ko dénk dossier bi ndax kon que moom neen Ousmane Sonko lii kon ñun la bokk nañ ko dénk dossier bi mu ñoom jox ko dossier mën a def si du ko neex yow certificat médical àdduna bi yëpp nag laay wax lu ma leen gëstu àdduna bi yëpp laay wax amul fenn fu ñuy condamné nit ci viol te amul certificat médical certificat médical bu la seetalee viol amul Sénégal rek la certificat médical viol seetal nit ñu ko violé na muy Sénégal te ki ko def nee na juge la te kooku nag moo doon wax Ousmane Sonko moo ko def avant mu jot juge dossier kon yooyu la ñuy wax ni moom la ñu d'accord moo wax gis nga yi ñuy wax nii yëpp dafa am fu mu yóbbu réew mi xam fu mu yóbbu réew mi Sénégalais yi ñoom ñoo seen média yi ñoo jox seen journaliste ñoo nekk ci télévision sax di saaga Ousmane Sonko te pourtant population yi gën a bëgg Ousmane Sonko kon la moo yee population yi nañ liggéey ci li yee population la ñu war liggéey. waaw mais monsieur le maire man ci lenn rek laay ñëw xam nga bu fekkee ne dañ laa jiiñ viol bu fekkee dañ la jiiñ viol li nga war a njëkk a def moo di ki nga xam ne dañ ko jiiñ dañ ko war a jël tëj après poursuivre lan moo tax Ousmane Sonko boobu ba léegi mu nekk ci dëkk bi te tëjuñu ko. waaye dama nga tëj ko. dama la tëj ko. déet man kay mënuma koo tëj. kon nga noppi li ma lay expliquer benn affaire bu simple. gis nga yéen. des fois dafa am ñoo xam ne dañuy doxal te defuñu. parce que bu ñu gisee njiitu réew mi ni mu sax tudd turam parce que wax dëgg fa bu mu tudd turam. mu taxaw mu ni émission 30 décembre lañ ko laaj mu ni man dossier yi bëri maa teg sama coon ci dossier yi. ñu ngi ko la journaliste ni ko la moo tax nga teg sa dossier yi coon yi mu ni
da nga jàpp ni ñi ko am bon boo ko jàppee dëkk bi tàkk. dinaa ko tëj. kon moom il était conscient. te moom pire moo wax leen tey benn révélation moom bu taxee mu ne gisul Adji Sarr loolu waxul lu am. parce que moom Adji Sarr le 21 décembre 2021 dem na jàkkaarloog moom xam lan la laaj Adji Sarr. dana ko yow laajuma lii ëmb laal laaj. lii man maa ko wax maa jox kon coup monté la woon. non moom xam nañ ko lii passé na coup monté mais les coups démontrés lañ toll fi mu nekk nii. coup bi dañ ko démontré. coup monté moom dépassé nañ ko. mais monté nañ seen coup bu cuune ñu ngi démontré coup bi c'est simple lii rek la. donc ñu gis ne acte 3 de la décentralisation gis nañ ne daanaka sa yenn maire yi ñu ngi ciy def jéego ku ci mel ni Adama Sarr moom mu ngi dem ci population yi di si def ay jéego yu am solo yow foo si toll. waaw loolu ku ko def dañ lay encouragé rek mais ñun moom bëgguñ tudd kenn mais ñoo ngi koy félicité d'abord ndax sunu frère la. di ko ñaanal yàlla may ko mu réussir mission am ci jàmm. yàlla defal ko lépp lu mu yóotu ci wàllu mairie bi mais man moom xam ne ku ma xam nee naa la sama population jéppiwuñu ma. nee naa la man maay maire population bi gën a bëgg ci àdduna li tax nag loolu nag du ma la gis bi nekku ni di la ko tojal fii mais ñun ak ñoom moom ñun jàpp nañu ko ay jours mais ñu bañ commencé ba léegi lañ nekk ci démarche boobu noonu ñun population yi ñoom ñoo koy wax ni si ñooñu wax ni sax ñoo ngi dak am maire buñ la bëgg man sama bureau ñi ma xam ñëpp du ma jël rendez-vous dama kal kayit laa lem ba mu suuf kal ko suuf bunt bi ku ñëw mu recevoir la population bi teel laay waxee ñu mën nag ma moo ci li may wax kon ñun ci loolu lañu dëkk en fait. d'accord ñu gis ne Kër Massar ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun ñoo ko moom ñu lay laajte yan rapport nga am ak ki nga xamante ne moom moo di le maire de la commune nord ndax gis nañ ne keroog bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na fi gis nañ ne nga def déclaration nga ne je suis le seul maire de Pastef au niveau de Kër Massar. waaw non loolu sax dafa amul mënul lijjanti ci wàllu parti. mais loolu moom Adama Sarr moomu ko. maire itam ne fii moomuñu ko. moom loo xamante ne détail bu ndaw la mais loolu jàll na président toppatoo na lépp alhamdulilah. bon dafa am loo xamante ne rek li may expliqué lu ndaw la. mooy man maire fi nekk yëpp samay frère lañ muy Adama Sarr muy Bara Gueye muy Diané muy Babacar Ndaw maanaam mboolem maire bu fi nekk moo xam ne benn secret boo leen xamul ku ci laal kenn man laal nga ma man capitaine parce que il faut ñu comprendre benn affaire ba ci le président conseil départemental ma ko nuyu de passe muy grand Babacar Gueye ku baax ma xam ne benn affaire bu ndaw ñoom ñëpp seize yi ñu toog muy Adama Sarr muy Babacar Gueye muy Babacar Ndaw muy Bara Gueye muy ñoom ñëpp 16 yu ñu toog moomuñu ko 16 yeewu askan bi lañu toog te ñun waruñoo perdre 16 yooyu ñun waa yeewu askan bi waruñu def sa erreur bu ñu ko perdre moo tax ñun ñëpp ñoo bokk moo bokk ndey bokk baay def benn bloc bu la ci génnee man ñooñu ñëpp dama leen soutenir samay faran te ku leen laal man nga laal ndax dégg nga ma ñooñu ku leen laal capitaine cug taxaw parce que ñoom dama gëm ni ñun coalition lañu am projet la te projet bi ñu am 16 bi ñu toog ñoom moomuñu 16 boobu mais li ñu doon xeex moo ko moom te li ñu doon xeex na c'est un projet te projet boobu du ma nangu kenn ko yàq moo tax na ñoom ku leen laal man laal nga ma man te ñun ñu samay frère la ñu am ñu relation yu rafet relation yu noble relation yu extraordinaire macha allah. incha allah rapidement ñu waaw. d'accord monsieur le maire gis nañ ci sa wax meeting bi fi amoon Kër Massar nga taxaw nga ni yow yaay capitaine Ousmane Sonko te àdduna du neex ba nga wax ko te aussi gis nañ ci sa port vestimentaire maintenant que waa Kër Massar buñ la gisee day mel ni Ousmane Sonko la ñuy gis. te aussi ba nga jugee ñëw ci monter sur scène waa Kër Massar ñëpp a booloo yooxu te loolu je peux dire que amul benn maire wala sax ñi fa nekkoon à part président Sonko yow la ko waa Kër Massar defa léegi mën nga ma wax ni complicité boobu noonu c'est dû à quoi. bon yow loolu man la gën a jaaxal dégg nga man la man damay tëdd ba guddi fii du ma nelaw parce que damay xaar population bi naka lañ ma mën a bëggee nii man ni population bëggee barki yonent yi man la gën a jaaxal que yéen ñi koy wax. damay dem tey ñii ci podium wala ci génn nii ci dara xew ma ñëw ñëpp daw yuuxu fii dem naa fi concert 31 décembre ak Jaamaan Express dama jékki-jékki ay nit xëm ci ginnaaw poste courant ñu indi leen dina xëpp ndox lan moo tax parce que Bilal moo jël parole di wax ñu xëm di jooy di xaru man loolu dafa ma jaaxal ba tey man la yan li nga may laaj nii man la gën a jaaxal man li tax population bëggee ma nii moo tax man la man lu ma liggéeyal population Kër Massar Sud man doyul te du gën te nag du population Kër Massar Sud de Nemmeek Tour bi nit woote na jox xaalis bu bëri ni dama ko joxe parce que Mouhamed Bilal moo mu toog seen maire boobu man dëkk ma fi maa ngi dëkk ñaari tali mais seen maire dama ko bëgg te yàlla tax maanaam ni ma sax Sénégalais yi bëggee laay wax ni ma Sénégalais yi bëggee man mii wax ak yow nii man la gën a dépasse man la gën a jaaxal man nag dama jàpp benn affaire laa ko teg affaire bu gore mooy man dama jeex ci président Ousmane Sonko dama seey ci moom te ngor googu moo ko lebal tamit xëy na barke Ousmane Sonko moo ma laal rek ma tàkk tamit ni fayaaral di boy di mais monsieur le maire xam naa question boobu laa bëgg a ñëw mooy pourquoi ce choix
nga def ko si Ousmane Sonko au lieu de Karim Wade Khalifa Sall Macky Sall pourquoi choix bi nekk Ousmane Sonko. waaw très bonne question c'est que dañ man transfert la junior déclarant en douane qui est agréé man dama nekk ci portu Dakar di liggéey te dañ ni le port moom mooy le poumon de l'économie du Sénégal ñu amuñ industrie amuñu dara port rek lañ mën a jëlee xaalis alors que port bi ma nekk di liggéey ma gis ay multinationaux lu mel ni Maersk Line Bolloré Siemens SSM MSC Jetman mais ces multinationaux yi ñëw di arnaquer Sénégalais yi arnaque bu amul fenn ci diggante surseer ak magasinage tu sais que Dubai Port amul benn contrat bu Sénégal mu gis Sénégal ak Dubai Port ban contrat la ñu am Macky Sall bi mu jëlee dañu woon bu jël réew mi day ñëw génne fi Dubai Port dem Paris Amérique fekk ko fa ñu waxtaan mu ñëw bàyyi leen fi ba tey amuñu convention wala contrat bu leen signé maa tax ma toog bi ma xamee li génn ci port bi douane bu dugalee 1 milliard multinationaux ñoom jël nañ 10 milliards ci diggante surseer ak magasinage parce que même cette dérivé 14 bi CEDEAO teg pour ñu mën a réglementer pour ñu mën a def la réglementation ci portière pour ñu mën ko teg gars yi sax liggéey ci wuñu ko tey moo tax dama am lu ma dem cri de cœur moo tax mën a wax ni quand on nous dit que l'avenir du monde c'est l'Afrique c'est vrai mais c'est pas pour nous les Africains parce que tant que ces multinationaux ñoo ngi fi nekk dañuy bëgg a rey ñun duñ mës a développé te amuñu économie du dul port moom mooy le poumon de l'économie du Sénégal ñu bàyyi ko ay multinationaux amul benn Sénégal am benn entreprise ni société ni dara compagnie fa nekk yëpp ay tubaab ak moom te ñun ñoo koy liggéey ñun Sénégal yi loolu mooy njaayam jaam moo doon wax mais woon naa keroog la traite négrière pour yéen mooy jël nit dugg ko ci gaal yóbbu ko jaay ko jaawal ko mu loolu traite négrière moo nga nekk si biir dëkk te mun a moom dara si biir réew c'est lépp di cher c'est lépp di yokk ay nit di ñëw sa àll di ko yóbbu tam bind loolu mooy nekk jaam si biir réew te en réalité moom loolu laa conseillé suñu bopp parce que dañu war a xeex bu mu jeex man loolu moom dugg si président Ousmane Sonko ma gis ko mooy xeex même xeex bi may xeex j'ai dit alors que naa bàyyi port ma nekk ay station ASTAP nekk seen président wala seen vice président dama koy bàyyi dem ànd ak président Ousmane Sonko parce que problème port bi station Ndiguel mais problème politique moo koy lijjanti moo tax man nekk politique ànd ak président Ousmane Sonko. mais yéen ñi nga xamante ni jege ngeen ko ak tuuma yi nga xamante ni tegu na si kawam yëpp yéen ñi nga xam jege na ko loolu nan la koy dundee surtout moom ak famem non man moom avant moom man laay wax man président Ousmane Sonko tuuma yooyu tax ma gën ko bëgg parce que bul fàtte ni yàlla ku mu yónni foo mu natt la yaay kan Ousmane Sonko tey bu amul woon dëgër laay bi mu am nii bu koy tuumaal mu am dëgër laay tenir bi muy tenir sax dama jaaxal mais bu ko amul woon tey kenn war ko jox réew mais tey li mu am nii mooy tax ëllëg kenn du ko mën teg pression ëllëg doo ko mën a teg pression doo ko mën a chantage doo ko mën a def marchandage parce que da nga xam ne yow loo koy teg rek jaar na ci lu ko gën a raw man dem naa fii ci moom jàggalul dara ne ko mais président non man dama jaaxle moom la ma ko yow mais président man li may daj yow nekk loolu ngay daj mu reetaan ma ñu ma gis li may daj moo ngi li ngay daj dafa mel ni milliard boo soppi dërëm moom li muy daj mun maa daj genn xaajaat mun ma ko daj ci sos ci tuuma ci wax bu ñaaw ci diaboliser ko ci caricaturer ko ci yàq deram njabootam yàq ay deru entourage am dina espionner dañ ba këram bi mu dëkk dafa sutura moo ngi njabootam oto lañ ko tegal ci biti bu nekk ci wanaga sax ñoo xam ne mu fay def vous pensez que ça c'est sérieux vous pensez que loolu ci réew c'est sérieux na ñu teg ay drone ci kaw étage am ay drone lu mu def ñu xam def bougement bu mu déplacé ñu xam fii lay bougé wu pour penser que c'est sérieux ça c'est sérieux nañ joxante cër mais incha allah cër bi sax dañu ko joxante léegi yaakatul parce que man capitaine lu bëri maa ko ñu lijjanti c'est que dafa am benn affaire bu ma nekk sama diggante moom mooy dama ko rus mais sinon man jël naa sama responsabilité ci réew mu jeex li wax ne du caaxaan de sinon man réglé naa yenn détails yi réglé naa ko parce que gars yi li sëñ Moustapha Sy waxoon rek moom laay wax ak ñoom te ma koy wax Macky Sall mu xool ma ci bët nee woon na il faut être bande avec les bandits man je suis bande avec les bandits il faut être marabout avec les marabouts mais il faut être politicien avec les politiciens mais nañ dem temps de wécceel ñëw tey waaw man daa am benn question rek bu mu koy posé parce que keroog dama dégg ci xam nga réseaux sociaux yi actuellement boo xoolee moom mooy ordre du jour parce que vraiment tamit quoi qu'on puisse dire président Ousmane Sonko actuellement nii mënu défiler sa page te déggoo ñuy wax ci moom mais keroog dama dégg ci moom ndeysaan mu ne parce que man li tax ma nawloo ay kàddoom mooy buy wax day jël exemple ci yonent yi parce que xam nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne ci diine islam ñëpp ñi nga xam ne ci communauté religion islam lañ bokk bu ñu tuumaalee jullit yëpp dañoo war a mbooloo soutenir ko ba keroog ñooy xam ne moo def wala deful bu dee deful kooku def na taxaw wax ne maa def ñëpp xam ne moom moo def ñu bàyyi ko kon ma dégg ci loolu ci président Ousmane Sonko mu wax ko mais aussi damay gis aussi ci moom charisme boobu noonu nekk ci Ousmane Sonko moo nekkaat ci moom léegi ma lay laaj monsieur Bilal
est-ce que yow da ngaa gis sa bopp ci Ousmane Sonko ak côté spirituel bi parce que tamit ñëpp xam nañ ne tamit dëkk wala réew wala gox boo koy gérer dafa am loo xam ne daf ci am solo mooy dërëm bi ñu lay jox fexeel ba ëllëg boo génnee àdduna yàlla na yéex nga da nga koy lekk sa borom. est-ce que tey fekk da ngeen bokk ci point spirituel bi moo tax nga ànd ak Ousmane Sonko président Ousmane Sonko wala côté politique ngay ànd ak moom. bon dama lay tontu foofu ñaari question yu simple la te am solo mooy que ni nit ki mu doon bu ko Sénégalais xamoon dañ koy gën a téye man naa dem këram dañ toog 5 heures de temps boo xamante ni wala 3 heures de temps boo xamante ni du wax ak man lu dul xaalal laahu xaalal rasul moom parce que ci ngëm-ngëm moom yëpp da ko jëlewaat ci yoonu yàlla Pastef boo gisee mu bokkul ak benn parti Sénégal parce que léppam njub la léppam dëgg la léppam diine la. vert blanc bi couleur l'islam. merci beaucoup mais ma wax la benn secret bu ndaw mooy fan yii paase dama dem toog këram ñu waxtaan ba pare ma ne ko président maa ngi ko jéegul sax ci li may nettali ma waxtaan moom maa ngi tuub man loolu du sama genre mais maa ngi ko jéeg ndax dafa am solo rek moo tax ma koy wax. man ko président bu ma ko li ma wax yëpp d'accord naa ko mais lenn rek laa d'accord ci li ma wax yëpp fii mooy xale yi nañ bàyyi takk sama njël parce que man woote ma sëriñ woote ma tarixa ma ne ko Cheikh Maay Ñas bi ñu ko laajee la mooy sëriñ dafa ni bu dëgg tumuraanke kii taxaw di wax nit ñi dëgg koo koy sëriñ te ñun gis ñu keneen ku lu yow yaa taxaw di ñu wax dëgg kon ñun njël yi ñi tëral nag duñ ko takk suñu kaw jëree ñii de mais dañ ko wan suñu biir xol bi ma président Sonko dama seey ci moom laa def ñetteel ba tam mooy ci wàllu li nga xam te ne am na te ñëpp di ko gis ñëpp di ko seetlu mooy ñun suñu seul défaut mooy suñu ngor mooy suñu fidélité le président Ousmane Sonko biñ ko xamee xam nga li may rëcc mooy yéex gi ñu ko yéex a am sax ndax amaguñ ko mais am nañ ko sax mais ay amaguñ ko ci présidentiel mais yéex gi ñu ko yéex am ni sax pertement la ci réew mi li gën a grave boo xam ne nitu diine la xoolal dimension bi mu def ku amul yàlla mënoo ko def mooy lan mooy ngay xeexee sa moroom nit nga jekk ko dóor ko ci suuf sëlëm ko te mu nekkoon mortal combat xam ku rey sa moroom gañe nga mun bu leen ko rey bu leen ko délogé bàyyi leen ko pale mu yëgale ba 2024 waaye kooku góor nga koy defal parce que boo ko defal bu leen góor la ko defal heure bii problème bi du exploite fii mais gis nga kooku bi ñu demee ba ñëwaat am ñu mu àndal bi mu ñëwaatee dafa ni naa dem rey ji waa ji mais yàlla xam ne doole ji ko duma woon doole ji ko dóoroon ba mu tëdd doole ji ko sëlamoon ba tey ju ko dafa yokkuwaat mais wàññeeku kon na def nag. merci beaucoup mbokkee xarit yi gis ngeen mu nekkoon seen émission Café Weekend macha allah gis ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni le monsieur le maire wax na ko fi mu nekk loo xamante ni macha allah dañ ko ci jaajëfal bu baax a baax damay bàyyi rek Cissé nga joxe sa mot de la fin. oui man moom sama mot de la fin damay poser waat question monsieur le maire rek monsieur le maire ñi ngi jëm élection 2024 tey la ñu commencé révision des listes électorales. ñu gis tamit processus électoral bi est-ce que tiitoo leen si xamante ni dañuy toog kii mooy nekk candidat kii moo dul nekk candidat daloon na Khalifa Sall daloon na Karim Wade yéen tamit dëgg la Ousmane Sonko waxul ni du dem procès mais lu ëpp ci yéen waa Pastef nee ngeen ko bu mu dem léegi nag est-ce que tiitoo leen ëllëg ñu mën ko kale mu bañ a bokk ci élection 2024 yi. man moom li ma wax laay waxaat président Ousmane Sonko demul procès tey demul procès suba demul procès ginnaaw suba. parce que moom nit ki suñu kilifa la mais moomul boppam parce que koo xam ne tey boo fi jógee ñaan ko yàlla kenn du nelaw te loolu dal ñëpp moom loo sa bopp ñëpp nga bokkal sa bopp projet lañ yor nag te projet mooy jëm moom jooju ci la commencé pour dem ci réew mi ñuy wax ni man maa wax ni wóojul procès demuñu procès attewuñu ci lu dul dëgg li ngeen ñu sosol doy na li ngeen ñu wax lu dul dëgg doy na li ngeen ñu fenal doy na li fi nekk nag mooy lenn kese gàtt sa you know bu leen ko xam wax leen ko ci anglais pour mu leer fii ñun amul lu ñuy seral ci yéen billaahi wallaahi wa tallaahi bu ngeen paree benn ñun pare nañ 95 milliards am man xale yi sax des fois dama leen téye déet daf leen nànk président neen nañ def nànk mais booy actuellement ni seen yaram toll xam nga ñoom comprendre ñu président Ousmane Sonko mu dem ñu yóbbu ko ni convaincu nañ ko wala nekkul candidat Macky Sall na xam ñaata néew lay rey boo jour boobu. waaw ku mel ni tey. événement yi passé bal lañ ma dóor ci bopp. bal lañ ma dóor ci bopp. te sama waaj bi mu ñëwee ba tiim ma pour ma danaan ma sa njaboot gi nga bàyyi ci kër gi xalaata sa bopp dañu ma bis boo dee ngir Macky Sall am nga sama ngërmande tamaa indi si kaw suuf si. yaa ngi dégg bis boo dee ngir Ousmane Sonko safir laa maan turukale bis boo dee ngir Ousmane président Ousmane Sonko am nga sama ngërmande man sa baay mi ngi si àdduna bi gërëm naa la
na dégg nga ma kon ñun lii dañ ci am waaju ndigalu waaju pas instant ñooñu gën a pare xale yi pare na ñëpp pare nañ waaju moom dañ koy wax ni élection sans Ousmane Sonko ci réew mi mooy élection du am ci Sénégal loolu maslaawuñu si du ay moo ay wax ay menace du menace parce que man ñi ma xam dëgg xam li ma capable dëgg su may menace du ma wax man su ma noppee laa gën danger ko su may wax moo tax maa ngi koy xamal ni moom benn affaire bu simple la par force day dem élection par force day leen di gagné ba fa day toog palais defar Afrique te ñun 2024 nag ñun tous les partis du Sénégal si lañu commencé si mi suñu yëre yi pour ñëw defar Sénégal parce que Sénégal 2024 suñu coono di commencé ñun. mais est-ce que jarul woon président Macky Sall recevoir Ousmane Sonko mu doon moteur ci jeunesse bi parce que ku def 15 ans de service ci impôt mosoo détourné dërëmu Sénégal est-ce que kooku tamit warul woon yombal tuuti di dialogue ak président Macky Sall pour gën a yee ndaw ñi. ma ni la bu fekkoon ni nekk woon ennemi politique mun na nekk bu nekkoon adversaire politique c'est grave mais affaire bi dafa dem ci wàllu. c'est un ennemi politique en fait Macky Sall c'est un ennemi politique nañ ko wax dee suñu ennemi la parce que lu tax mu ne suñu ennemi parce que tey mënoo topp benn nit di yàq deram di yàq këram di yàq ay doomam di yàq ñi mi àndal di wax lu ne naan gis nañu ko am nañ vidéo yi dafa def xale bi nii xale bi tax audio bu leer nañ ni maag Ousmane Sonko mosu ñoo sekk dara Mamour Diallo moo ma fay xaalis ma tuumaal ko ne loolu rek war na jeexal coow li. merci beaucoup merci amoon nañ mbégte ak kontaante di sekk ak yow laaj ak tontu laaj yi moom bëri woon na yu nekk ci biir mais yàlla def na ni sa modeste ak sa taxawaay ni nga mel tontu nga ci indi ci information boo xamante ni askanu Kër Massar dinañ ci jariñu lu bëree tamit askanu Sénégal dinañ ci jariñu amoon nañ mbégte ak yow jàkkaarloog yow ci Café Weekend. merci beaucoup mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé Véro dama lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin. waa di jaajëfalaat bu baax rek ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy doon seetaan ci Café Weekend ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar fi nga xamante ne seet si sunu maire sunu xarit di maire Bilane ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax ci taxawaay bi ak ci réponse yi ñu lay jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité bi aussi foofu la ñuy jaaree rek nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan saa su nekk rek waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Zita Couture comme ni ma koy waxee saa su nekk rek loo leen gis ma sol soo ba ngoon jot ci loxoom la jaar di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen di wax beneen yoon beneen émission incha allah ak beneen invité merci. merci beaucoup mbokk yi xarit gis ngeen mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Véro damay bàyyi rek Carla nga joxe sa mot de la fin. d'accord daam li may wax rek tout le temps ñi ngi am mbégte ak contenté tout le temps di def suñu émission Café Weekend te aussi ñi ngi remercier suñu maire bi il est quelqu'un bi nga xamante ni il est tellement disponible modeste par sa personne ba ñu ñëwee daf ñoo accueillir te loolu tey ci ni jafe na ci nit bi nga xamante ni yaa ngi occupé yenn place yi te mu nekk aussi maire bi nga xam ne dafa wàccee boppam di nekk ak communauté am di partager seen quotidien di xam lan la ñuy dund exactement te loolu je peux dire que jafe na te loolu bu ko nit amee ci dëkkam wala ci réewam na ko jàppale parce que kooku tey jii ni boo ko jàppalee dafay dem ñu ngi koy remercier bu baax kontaan nañ ci accueil bi ñu ngi remercier aussi équipe technique bi en tout cas bu dul woon yéen tey jii ni duñu seetaan ñu ngi nuyu aussi suñu ami internautes yi ba beneen yoon ci beneen numéro incha allah. merci beaucoup mu nekkoon na ki nga xamante ne moom mooy Carla ndaxte comme ni mu leen ko waxee rek si début émission bi xam naa prochaine émission incha allah dinañ ñëwaat ci rubrique yi nga xamante ni tàmmal na leen ko def damay bàyyi rek li salaam nga joxe sa mot de la fin. waaw mbégte la amaat mbégte bu baax a baax xam nga ñëwaat ci plateau bi nii comme dab xam nga parce que ñun à chaque fois dañuy bëgg lépp lu ñuy wax tamit muy jëriñ ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy askan bi vraiment lépp lu ñu wax aussi côté culture bi képp koo xamante ne déglu nañu gis na ne am na ay manquement aussi na ko solliciter parce que comme ni mu ko waxee moom tamit xam nga disponible na képp koo xamante ne am nga ay projet boo demee ci moom mën nga gën a yaatal sa projet parce que man sama xeex mooy que ni artiste Kër Massar yi mën a gis seen bopp ci game bi parce que tey même bu dul dara sax ñun ñëpp xam nañ ne Kër Massar pour mu développer aussi loolu la ñuy ñaan mais dafa am benn côté boo xamante ni ñun dañ ciy xeex ñun jeunesse parce que tey violence bi nga xamante ne day am boo yi nga xamante ne dañuy nekk di dugg ci loo xamante ne du yoon te suñuy raq lañu ñun ñooñu dañ leen bëgg teel a canaliser bu ko defee tamit ñoom ñu mën a xam ne adduna bi du lu bon rek mooy wéyale am na lu baax loo xamante ne moo ngi ci côté bi te vraiment loolu dañ koy lancer waat appel képp koo xamante ne ni tey da nga bëgg culture Sénégal Kër Massar dox vraiment ñëwal nga taxaw ci ànd seeg monsieur le maire taxaw ci projet boobu mu gën a yaatu bu ko defee ñëpp mën ci gis seen bopp donc di la saluwaat bu baax ci sa modestie ak sa disponibilité bi di wax sama gaay maa ngi leen di jaar isio booli salam ten si vidéo gàtt yow
merci beaucoup ah mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy l'islam gis ngeen ko moom saa su nekk moom la ñuy fas yéene àndal ci rubrique boobu nga xamante ne moom mooy hip hop constat comme ni mu ko waxee moom yaar naa culture nekk na li nga xamante ne lu ko ñor la waaye monsieur le maire bon balaa ngaa joxe sa mot de la fin ñu bëri dañ naan Bilal dafa tàng Bilal ku métti la te pourtant bi ñuy ñëwee sa kër dañoo gis koo xamante ne ku gentil la loolu nan nga koy dundee par rapport ak li ngay dégg yow. dëgg la de dafa la nànk de ça dépend ci li ngay indi rek da ngeen indi jàmm mu indi yaa salaam. kon tey bu ñu doon daal mu tàng day tàng jeex. non doo dugg sax man lu waa indi rek dama koy jox man taalibe laa bëgg a doon yàlla na ma yàlla may ma doon nit gën a modeste ci àdduna yàlla na ma yàlla def nit gën a simple ci àdduna yàlla na ma yàlla def ma nekk taalibe askan bi yàlla ma gis sama bopp mukk ci li may liggéey population yi waaye di wax alhamdulilah almi moo sama mot de la fin mais di santaat sama kilifa ki ma am kudul moom muy le président Ousmane Sonko di ko wax ne yow moom ñun fii nga ne yaa ne fii di waxaat nag ni wax dëgg fa yàlla sunu frère Ndiguel tëj nañ ko ci kaso bi ci li nga xam te ñu ko ci yoon parce que ñoom liñ ñu wax moo gën a bon foofu gën a metti tey ñu leen waaye ñoom ci ñun la bokk moo tax ñu tëj ko ñoo ngi koy wax ne injustice boobu ñu tëj ko gis nañu ko mais yàlla na yàlla génnee foofu nga ñëwaat société bi ak jàmm. merci beaucoup mbokk yi xarit yi gis ngeen mu nekkoon seen émission café weekend tey nag ñu fi doon dalal monsieur le maire Mouhamed Bilal Diatta nekk maire commune Kër Massar Sud tey nag macha allah mbokk yi xarit gis ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ni sekku nañu ko ak moom mu nekk loo xamante ne yaa naa tey bëri na ay leeral yi nga xamante ne def na ko surtout aussi ci commune bi nga xamante ne moom la nekk muy commune Kër Massar Sud ndaxte yaa naa day am solo boo jiitee réew ngay leeral parce que ñu bëri souvent dañuy am problème ak seen population mooy communication bi ñu war a def du jàll te yaa naa tey à travers émission café weekend bi am na leeral yu am solo yoo xamante ne def na ko si surtout aussi tamit ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllu santé ndaxte man loolu bokk na ci li ma gën a ñor ci émission bi ndaxte santé dafa bokk ci piliers yi nga xamante ni dafa feebar fii si Sénégal kon tey moom bu demee ba def santé képp koo xamante ni dafa feebar rek ci commune am mën nga ñëw faju si gratuitement loolu bëgg naa ñu gën koo publicité ndaxte ñëpp xam nañ actuellement ni mooy amatul actuellement ni boo feebaree dem ci hôpital itam moom mooy da ngay am problème kon moom bu demee ba def si commune am képp koo xamante ne dafa am wér-gu-yaram rek bu ñëwee ñu faj ko ci gratuit loolu dañ ko siy ñaanal yàlla rek yàlla may ko ci mu gën ci avancé ndaxte yaa naa Sénégal dañoo soxla njiit yu mel ni ñoom ndaxte bu ñu la bàyyee ci dëkk li ñuy xaar ci yow mooy képp koo xamante ne rek ci sa askan la bokk rek bu amee jafe-jafe nga taxawu ko te bu ñu déggee discours bi nga xamante ne def na ko fii mu nekk discours boo xamante ne ku ko dégg rek day xam ne kii responsable la te loolu aussi tamit dañ koy ñaanal rek yàlla def mu nekk yan boo xamante ni yan boo xamante ni da koy téeñoo ak jàmm kon mbokkee xarit ñi may jaajëfal aussi tamit équipe technique bi nga xamante ne tey ñoom la ñu àndaloon muy ki nga xamante ne moom mooy Amir nekkoon ci réalisation bi ak ki nga xamante ne moom mooy Aziz ak Bouna ñoom Rama ak ñoom Aw may jaajëfal patriote yëpp nag di leen jaajëfal bu baax a baax di wax nag ñu bëri ñi ngi naan le président dina dem ak du dem de toute façon ñun ñi ngi toog di xaar di joxe dig daje benn yoon incha allah ak seen benn émission café weekend